rafetlu saa su nekk say waxtaan, ndax am na njëriñ, am na solo, te dinañ ci jëlee ay xam-xam. Waa, jamono ji nag toll na foo xamante ni góor ñi wax dëgg yàlla ñu ci bari dañoo teel a yàqu. Waa, Voilà. waa, teel a yàqu boobu nag moo waral ñuy dem ba toll ci am soxna la ñu tàmmoon li nga xamante ni ci ay ñaawteef la. Loolu duñ fi moom daawa ji tey ji ku yàlla di nga teel a sàmm sa bopp boo demee ba am sa soxna. Yaakaar naa kumpa gi nga xamante ni mosuloo ko xam boo si nekkee di nga ci yam. Dëgg yàlla vraiment. Wante bu dee ci ba ngay toll ay 16 ans ñu leen di invité ay piscine pâté ak yooyu nga dem dégg. Voilà. xamante ni si. Voilà. xamoo fu mu lay yóbbu. Waa, te nag mbir mi dafay mel ni ay drogue parce que boo ko tàmmee tàmm loo xamante ni. Addiction la, mooy li ñuy wax addiction, feebar psychologique la tubaab da koy wax addiction. Voilà. mooy sa nafs bi day feebar ba. dootoo ko mën a tere dara ba bubba ko nafs ak xale bu réew ñoo yam. ñoo yam. lu koy tere ca la jëm. li koy tere ca la jëm. waaw léegi nag boo si tàmmee ci loolu nekk ci da nga dem ba yaakaar ne àddina bi yëpp si loolu la yam. c'est ça. loolu la yàlla dimbalee nag nga am xéewal wala nga am wërsëg tuuti sunu borom sutural la tuuti nga am sa soxna nga nekk ak moom. tuddee nag te li ci gën a doywaat mooy ñun góor ñi man ak samay morom si am ku ci nekk da ngay bëgg soxna soo xam ne dafa toog xamul dara dafa régler. voilà. soo demee nag ba am soxna su mel noonu. moom xamul dara la nga tàmmul lu bon ak nga xamante ni si roo de nañ seeg yooyu expérience bi nga fa am sa soxna amu ko. léegi nag ngay wër di naan sama soxna joñe wala. wër leneen foog ngeen di. mooy yow may ma foofu. voilà mooy góor bi da ngay dem takk xale bu tuuti bu xamul dara. yow nga bëgg mu xam loo xam ni yow maanaam ña nga daan fréquenté nga xam ne xam nañu téeméeri góor ak juróom ñaar nga bëgg mu am boobu expérience mais loolu tamit incohérence boobu tam pour lan. mënul ne te yow nga am si 7 ans def naa ci vidéo barki démb mani tey normalement li l'islam prévoir on mooy góor bi dafay chaste jigéen bi chaste ñu àndandoo découvrir sexualité ensemble xamandoo demandoo ci même rythme mais tey góor ñu bari traumatisé nañu seen ay jabar man jigéen ñu bari dañ may seet si traumatisé par la sexualité ne ma sëy naa 10 ans aw ma ci baa neex parce que jëkkër bi tout le temps biñ muy nekk xale bi mu koy jël force la ko demee bëgg a sëgg ci ndaw si guddeeg bëccëg suba ngoon ba ndaw si dem ba traumatisé dégoûté par le sexe après nga sama jabar sa warul ci affaire yi nga dem di ko seeti feneen parce que ni nga ko jëlee nga yàq base bi parce que nit ki lépp li nga xam da nga ko découvrir ak bànneex doo ko bañ. mais loo découvrir ak musiba ak malheur da nga ciy am dégu parce que après tu te rends compte que on dirait que kii dafa dakk uniquement pour loolu à part ça amul waxtaan amul kaf amul ré amul vie bu la suqlaa rek la xam mais yëfu bàyyi ma yooyu pour lan. malheureusement du ngeen mën a mel ni ngeen war a mel parce que loolu rek du sëy. mukk sax loolu mënul nekk tey sëy dafa am loo xamante ni si lu particulier la maanaam benn familiarité bu bees booy am ak nit ki nga xamante ni moom nga nekkal. da ngeen di jàng di defandoo ay activités di jàngante seen diggante. c' est ça di góor góorlu di xool li leen jëmale kanam di xamante duñ ko mettre en pratique. xam li neex nit ki. effectivement expérience sexuelle la ñu bëri nag expérience sexuelle lañ foog ni loolu rek la sëy di demee. nga jox xool la nga ko war a jox. dundal ko dëkkal ko boo paree jàpp nga ni daal su dee mënul la satisfaire. manquewul dara di feneen loolu nag. manquewul dara waaw terme boobu sax bëgguma ko ñun ñi dañuy wax manquewul dara mais manqué na dara parce que tey. moom si boppam amul affection bi tax. li prix mondial c' est ça. mbëggeel bi taxoon moom mu nekk ak yow sax day wàññeeku. bu doon lekk ak naan rek mu toog kër baayam. ñàkk fa. dëgg yàlla. léegi nag complicité bi ngeen war a am dootu leen ko am. te yow temps bi nga war a am accordel ko ko yaa ngi koy accordel fa nga xamante ni. jox ñeneen bopp. jeex na loolu nag muy nekkaat feebar buy màgg ci yow di continuer di jëm kanam ba tax bu yàggee sax yaag sa soxna ay ñagas. yow Ousmane xaaral ma jëlee la fi yow moom tu es trop perturbateur ah bu ma la fi jëlee nit ñi noppaliko boobu ba tey maa ngi lay muñal yegg si. ñu ne de. waaw loolu daal mooy tax ñu bari nag dañuy dem ba seen ñoom ak seen soxna day am ñagas boo xam ni daanaka affaire yi mécanisme lay mujjee. voilà dañuy ñëw rek foog ni mbir mi mécanisme après suñu pare nañ si. waaw léegi nag soxna si moom nga xam ne ndeysaan el naa rien demandé xamul dara ci loolu amu ci expérience mosu si am bànneer. elle est obligée nekk. yow coono nga ngay daj ci kee naan ko allo bébé nam naa la sa jabar moom ba nga xëyee ca matin nga ko gëj a ne allo bébé nam naa la. yow wax yu neex ya ngay wax kee doo ko wax sa jabar xol bi tëju ndax liggéey kër yi xale yi des fois sa famille sa propre famille di ko perturbé. yow kee nga xam ni waroloo ak moom tous moom ngay neexal moom nga jox sa attention moom nga jox sa affection soo wàccee sa kër on dirait que sa jabar moom say boutique ngay gis.
Gis nga tay xalé jigéen ñi dañoo dem ba am tendance bu bonne so xolé statut yi ak TikTok yi dañuy jek jek ñu naan man ñaarel ou rien parce que ñi déjà ñi ngi am jëkëru jaamu buñu téccu mais bay passé wax nako bay passé rateu ma len néna live bay passé jigéen ñi la live lool samedi bala ci kaw nélen yeen manam yow bëgg manam bëggo wu jé bo nekké awa mais pourtant jëkëru jaamu bi nekk ci wét bi mu ngi lay message yaangi wax ak mom ba muy xagn tawam propre jabaram mais yow lolou alarmé wu la def la problème ta yow xamoni ki bis bu la né kiar tim ci kërëm lamu doon def ak yow lolou rek lay dem defat ak kene yewu bobu tamit mo déssé yewu xalé yi jigéen yi moy nit ki li ngay bañ bu ko tek sa benen morom jigéen yaangi doxanante diko jam bo xam lér na len dula tak paré wu pour tak la waju la tak ñaata wër mu muy ñew do dak xonam mu dem yoram sét lenen bu tak bu ko tak tak su jog dem fay fele mais dédé dang koy accueillir. Donc côté bobu suma fay wax tout temps bé passé waxna ak jigéen mo rebi pa may wax ak goor ñi parce que nit ki tamit buñuy wax dañuy wax ñaari côté yépp jigéen ñi amna ñu mel waye goor ñi lélé ñoy fekk xalé bu goor xalé bu jigéen tok ci péggu yaay ñu top la rek tegg la ko ngari buguma becc buguma guddi wujéw ma nangamuma ñu nekk fa di tamper wa sama jabar ni la mel sama jabar amu sama jot sama jabar mu use may ñu xalé bu jigéen bi ba xalé bu jigéen bi lâcher prise da sa dinañ fekk ko xamanteni xamul dara ci biti sax bëgg ko yaax rek parce que amnañ yenn interaction yo xamanteni yag nañ ko am ci xalé jigéen ñu mënuñu ko am ñuy dem séti xalé yo xamni lycée lañu nekk wala collège wala yo xamanteni argent de poche la leen seen parents di jox yow légui bo leen tamalé di leen neexal ay 5000 ak ay jooni ñom ñu yaakaar ni yaang leen di jox aduna ak li ci biir di leen nax nak ba ñaar seen taw yaq xalé yoy nak pervertir leen xalé yu mujjé nekk déchet wu société bi mujjé tamit lu manam malheureusement li mépp tout temps xalé yu jigéen yu bari ñu ngi génn di mbaraan parce que dañ leen lima doon wax sank ci début bi attouchement yi ci biir kër yi viol yi ci biir kër yi pa bi ci koñ bi tonton bi ci dëkk bi xamal xalé bu jigéen bi lu mu ko warta xamal xalé bu jigéen dem ba mag jël loolu mu def ko normalité mu nekk lo xamni lu normal la ci mom parce que amul benn barrière daf ci gimmi lu mu xam la donc amul rien de grave tay tout temps dama koy wax tout temps xalé yu jigéen yi ci biir seen biir kër yi lañ yaqko wa ñi ci bari ci gaay dama no xalé wala cousin cousine yi vacances dama no ñi dajé ñu ñu non ñi ñew ci koñ beek ñi fréquenté kër gi wa yu bari nak fa lañuy jaaré ndaysan ñu ñak sen virginité yaakaar nak légui aduna bi nonu la xalé goñ ñi nak di ci profiter ci gatan dal man lima gis ci waxtaan bi amna solo lol te ci côté goor ni aussi war nañ gëna goor goorlu xamna ni nak ñak gëna jégué diiné gi waral na tamit lu bari moy base moy facteur premier ku goor goorlu tuti ci diiné gi yalla bu la dimbalé tuti rek di nga mëna mucc wante nak lu ci gëna bari ci ñëlbeen bi la boko ratéwé ci base bi rek danaka lolou tambalé ba continuer jeex da ngay am sa soxna di am ak mom ay jafé jafé sans su nek té da nga yak avenir tamit ki nga xamanteni yang ko jël té sey tamit budul dara ay devoir la am nga sa devoir bo xamanteni moy devoir bi nga wara protéger xalé bu jigen bi nga nekkal war nga ko sutural war nga ko bégal té ci bégal bobu nak anam yu bari la danaka nak bu fekkenteni bégal bi nga xamanteni mom mi ngi koy xaar xam ko won mom yow mënalo ko danaka dang koy causeul choono sans su nek mu nek nakar yo xamni fu muy mujjé moy tok di waxtaan ak ay mbokam di waxtaan ak ñenn ñi après seen sey da di commencer am ay jafé jafé ñu ne xalé bu jigen bi mo def lu li xalé bu jigen mo jogé wul te goor ñi neexu ñoo jappalé parce que kenn du len wax deug te ñom tamit duñu nangu seen ay tor tay li gëna yéme moy société sénégalais goor jigen dañu am problème nga ñew taaj jigen bi wax soxla ba paré goor bi wax ba paré ñu jigen bi même bu dé ya am deug bal ko ak lo fuñ ko bind ban aya wala ban hadith lañu bind ni soit disant que yow goor nga ya wara balu ak da nga fat suñu umma Aïcha biñ ko jiñé ndialo ba nga xamanteni dem na kër yaayam tok fa ba yalla wacce aya setal ko yaayam ne ko santal yent bi sa mu ne ko duma ko sant yalla lay sant lolu rek doyon na jigen buñ fi ne jogal sukku nga ni sukku ba balu mo momo toñ momo sukkal momo bal bu ko mënul balu ba kenn duma balu ko tagal onu de quoi gis nga dañ am habitude bu bonne aussi gis nga kilifa bi ñi wax ci goor
dang koy mat ba paré nit mëno ko tak nek kilifam te mato kilifa waaw bu fakkenté ni sa wa ya nga dox ci lu ñak fayda yow mënulo ko jang man néna jigen ñi pour nga dimbali sa jëkkeur moy bu toñé dang koy xamal ni ya ma toñ duma la balu fi ba yowmal abad bu jaralé ñu démé ko ba yowmal xéen dem ba yowmal xéen ba yoni bi sallam mo né sa mbokk julit bu toñé dang koy xamal ya toñ yalla suñu borom né ma leen bind waye dama interdire injustice ci man jëm ci yeen wa légui ñun lan mo ñu yim ba ñu japp ni goor momu dafa am fu mu egg wala dafa am nu mu tollu ba tay bu toñé kër waru ko wax mo toñ ciosan ni la ade rek mom bu la balo baxu sew fuñ ko bind ko ciosan beug ada bi la mo yaq ñu bari té loolu du dina am lo xamanteni yalla suñu borom mo ci def hikma moy gis nga ki nga toñ tank balu woko ak xolam du gif té un bu la balo dajale na la benen mer da ngayen di dem nga ñakkan solution ngeen problème fek solution won tous solutioné wulen ko da mo nga garder nakar ak colère té dina la ko fay heure bo xey sa xol di tang té do ci man dara mono ci dar ta bo fato yowmal khiyam amen doomu adama ak yalla yalla mbugal la ci bu jeex ta té aussi man mom luma gëna bëgg di conseiller goor ni moy ku ci nek il faut privilégier la communication parce que bu fekkenté ni tam nga yoon bu bon ba lolu nga am ci ay jafé jafé soxna elle n'est pas ton ennemi man damay waxtaan ak sama soxna tout temps ci lu bari so nek ak sa soxna il faut que nga mulay xamal sa biir ak sa biti bu dé yalla daf la natou nga am yenn vis yo xamanteni yu tiaxan kessa la yu non obligé mu muñ ko dé non non elle n'est pas obligé de le ko muñ elle n'est pas obligé ndax mom tay bu amone vis yoy do ko muñ elle n'est pas obligé mais au moins pour que nga gëna xamni doomu adama lañ la denk té loolu tank ya nga wax ak mom nga gis ni muy comporté wa di nga xam nga des fois gis nga yeen goor ñi da ngay na febar amna goor ñoo xamni effectivement dañu dem ci rythme bi waaw man xam nga dama xawa am ay bis parce que nangam sangam des fois je suis tenté da jaba ben ci ndialo nga té ngay sa jaba ben ci ndialo nga layal ko loolu ah mom lañu def nak man gis nak deka nga lay loolu mu bal loolu sa ndo dama touti mu bekkat la ci leneen mu day dem ba ndaw si dang koy dégouté day xey xey yebil la say bagage parce que day xamni yow mi dang koy photo ndax nit ki nak mënoné tay dama am fièvre bo xamanteni daf may yobbu tay may dem di sakku ji nit diko violer mais quand même muñal mako nga yakkan yoon bu la jappé dala ci muñal ci kasso bi lañ lay ñaf du ci ay du waxtaan pour mu muñal la wanté su fekké lérna la jarale attention la gis nga dama lay jox ben cas bo xamni tayé gis nga jigen bu blessé goor ñi ñame nañu femme bi neena ma sama jëkkeur pendant 20 ans ma diko muñal mu ne ma dem na ba ay gelam dañ ma daan wo di ma dagal ay saga di ma yoni sa ray photo ta taj na mbokk boole na wax na waji dem na ba mujj gi kër gi neeg bi ci kaw fa la yobbu xale jigéen neena ma mësa nekk dépendant ndax bi ma taxé xale bu ndaw la 13 ans ci suñu jamono aw mo sama waju gañu na aw mu fuma jëm mu ne bi ma ci sonné dama jël xale bu jigéen fay ko nekone fexel ba tudd ak sama jëkkeur bo paré nga vidéo ko nga djign ko viol ñu tej ko ci kasso bi parce que dafa yak sama dund dafa ma traumatiser sama doom yu mag mu ne dafa dem ba sama doom di gis sen bay di duggal ay ñaari xalé yu jigen di leen teuddé ci biir nek ta gis nga problème bobu si won na fi manam ba Sénégal yeb jot ci ndax xalé bu jigen bamu paré dafa tassari vidéo yu Sénégal yeb jot ci mu nek ku ñu xam ci dëkk bi ay anam day adinam yakuna manam nit ki bu la yalla di averti da ngay teggi sa tank be ngay foncer rek melni dof ci da ngay mbuk mir bi da ngay mbuk mir bi nit kenn dina ne ya mom jangi rek nga yakkar ni yow tank tassu loñu bi gis nga côté bi may waxtane pour mu waxtan ak soxnam c'est à dire gis nga yalla bu la nato sa avant nga tak sa soxna da ngay waxtan ak mom ci lu bari te aussi nga xamni da nga wara préparer wu à une nouvelle vie vie ou mariage té vieux mariage bobu dañ ci dugg té paré guñu parce que boudé da nga tam lu bon tam tiaxan tam fo bëgg xey suba ñu la mat nga sox man nga am soxla rek nga ni xaram ma dem xol ak mo gëna bëgg nga dédé da fay xawa doy war boudé nak yaangi waxtaan ak ki nga xam di bëgg nga ko manam ci préparation parce que ku ci nek yaakar na diine mayna la nga am ñetti wër yo xamanteni mën nga waxtaan ak ki nga xamanteni bu nga ko tak soxna pour nga gëna minante ak ñoom da ci ay condition wam aussi mais tapoté len live bi mbokk yi tapoté len may jigi sino da fay dag de aha ci bir lolu bo xamalé nit ki lan mo la dal
bala sax muy dugg ci sey bi dina la conseiller dina la xelal te dina di nga xam man de lolou suma ko goor waxe bala may dugg sey budé sama dom la do ci dugg budé man duma ci dugg nit bo amé xébar ngay dem fajj ba paré psychologue yaangi fi sexologue yaangi fi dañu xanté deug dou temps bind na ci article yu dul jeex mariage du médicament buy fajj sa tangu xol du médicament buy fajj sa infidélité du médicament bu lay fajal sa manque affectif mala mariage tout simplement du médicament nit bo fébaré déjà présent mu lér ni yow am nga ay fébar djukko da ngay commencé djel ay devant def ci ay yadi livre tay dañ tolu jamono jahil dafa djex en fait jamono jahil dafa djex da ngay fagnou parce que mëno djel doomu jambour bo xamné xamul dara ba paré tay man dama wax tout temps les femmes exiger des hommes vierges tay goor boy waxtan ak mom choytu ko bu djoumé ba né la mësta tédé djigen djel djoxé balance mu dem ndax man duma sam sama bop nga ñew bi fowé sama batass nga ñew di sey man mais koku daf lay indi ay problème yo xamanteni après tout outa sen mariage bokku len tolo wulen longor donde tolo wulen longor donde ak jangoro yi nga xamanteni mën na ko ci am lolo tax tay fi ci europe bala ngay sey ci mairie dafa am luñuy wowe certificat nocial nga xamanteni tay moy angle moy inclure tous les maladies sexuellement transmissibles lolo sénégal buñ ko def dañ ko wara def nak duñ ko def su nek bala nga marié da nga wara dem hôpital nga saytu sa deret saytu aussi yenn prélèvement yi nga xamanteni am nga sa awra dafa am lu may def xolale vérifier ndax lepp yalla def allo waaw ki ci souf mo ne da fay tago waaw ñing lay ya waaw ni bala nit di marié da nga wara dem hôpital nga xol sa deret xol aussi bo ñu bari ñame wuñ ko bo ñu bari ñame wuñ ñame dem hôpital xol sen deret aussi malheureusement côté benen bi may waxtane xamna mom lay tejé waxtan bi tay ñen ñi ngi bëgg justifier ay doxane ndax yalla nattu na len sen soxna sen digënté ñom amuñu doom ñu bari dañuy bëgg jël lolu comme excuse nek ci bëgg té fièvre bobu mëna juggé ci ku goor ki mëna juggé ci ku mo fi ëpp mais tay infertilité bi nek ci goor ñi tay da nga boko xoron ci rapport da ngay tit infertilité bi nek ci goor ñi tay c'est catastrophique parce que am ni jeune de vie ta amna sa maladie yo xam tay bo tamé taxawal bu mu top la mais do jur do té aussi jigen ñi nak problème société bi dañuy jël lepp jox la ko ne la il faut que nga dem faju nangam té jëg goor ni ko ci né da nga dem hôpital nga gis mu xaw reuy gis bopam né no du dem nga dem hôpital mais lolu warul justifier aussi goor gi yaakar ni mom ci bopam mën warna mëna dem wuti ci dom fenen té geussu wo yow man da man da len lay wax man tout temps motax may nek ci cause jigen ni moy dama né jigen da ngay xam sa bop mag yow ñoo febar soit dañuy andando faju ji soit sey bi yam fa yow am nga droit am ñenti jabar am ci dom man awma droit am lolu buñu andando faju buñu xamé ni febar bi ci man la bu do nexé tak keneen waye buñu xamé ni febar bi ci yow la amna tout le droit outil dem sey fenen nga mëna sa baat ndax bu doon yow la du la ko muñal tay ci fofu lañ tollu malheureusement tay ben la majeure partie c'est très rare duma né amul mais c'est très rare ngay gis goor tak jigen mënul am dom muñ fa muñ ko ta nonu régler tout respecter jabar joju c'est très rare duma né amul de parce que amul mais c'est très rare bari au contraire ñu né ñu né ndaw ci muñal dédé équité rek na jigen ñi xam sen droit gis na ci sama ben parent bo xamanteni def na ak soxnam lu tollu 19 ans bala ñu am dom 19 ans té pourtant yalla wuy ci na leen ci sen bëgg bëgg ci biir loolu su ma seeni waxtaan ñoom dañ lay wax mais c'est rare da naan la musuma xalaat ne damay wuti di beneen soxna voilà légui nak ñenn ñi tendance bi ñu am bo leen jappé ci doxaan duñu am leen luñuy wut lay parfois suñu amul doom ñu ne non dañuy wuti keneen moy xam nga lu gëna metti nit ki jam la ñaar yoon manam non seulement mun leen am doom mun na nek yow mu joge ci yow ci ku jigen ki nit ki en aucun cas musoko wax bu uti benen jabar mais tay da fay bëgg jël li nga xamni yalla mo la ko tek mu jël ko contre yow que soit disant que yow ya mënul am doom motam asset fenen mais takil est ce que dama la ne bu tak mais non dañuy jëlat manam droit bi nga xam yalla daf leen ko jox jël ko ba fuy ko di fo ba paré bëgg outal layal fo bi li nga xamni tay moy sen doxan te damay wax tout temps à chaque fois nga ni goor infidélité mu ne la way am nañ droit tak ñen jabar mais lan la l'islam wax ci tak ñen jabar bobu tay bo xasse ba am jabar bu koy doxane borom xam xamine dafa warul yag dafa war romb sax ñett wër ak ñent wër doxane ci ces restaurant dafa wara gaaw te dang ko wara neub su uppe lolu moy yow takko da ngay fowé ni te bu nexé jigen bi mu neela abana mu jek tak mais lolu du alibi en tout cas dal pour tej waxtan gi ma ngi rafetlu bu baakha baax sen waxtan gi amna solo lol te yit sun borom goon ni xam ni jeriñu ñepp la
waaw jëlé woo waruñu ko jëlé ay critique wala ay Ay wax critiques, c'est ay ça. attaque la wante loo C'est ça. xamante ni ñu jëmale ñun ñëpp kanam la waaw C'est ça. te di la sant bu baax di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi yàlla barkeel li si des yépp kontaan nañ lool ci waxtaan bi jërëjëf waay soxna si Macha Allah, jërëjëf. En tout cas, contribution bi am na solo, vraiment, kontaan nañu. Li ma wax tout le temps, on a besoin des hommes sages et bien réfléchis. Nga xam ne tey bu ñu ñëwee ci live bi di wax, dañuy wax vraiment loo xam ne dafay dimbali nit ñi, daf leen di yee te daf leen di jëmale kanam, vraiment. Mu nekk lu am solo, waaw. sama jë sama Moustapha soxna Yexsine. nag mi ngi lay nuyu bu baax di la Ah, gërëm macha Allah, ñu waaw ngi koy kontaane bu baax. mi ngi suivre say Waaw. jotaay bu baax di ci am kontante Ah, lool saa macha Allah, macha Allah. waa Ah, kay macha Allah, jërëjëf waaw. bu leen ñu fàtte si ñaan ñu sant yàlla na yàlla dëgëral leen te yàlla sàmmal leen seen couple te aar leen musal leen ci bépp xeetu fitna waaw vraiment am na solo macha Allah jërëjëf waay yàlla yàlla sàmm leen waa kay jërëjëf kontaan nañu vraiment ci contribution bi merci waaw lii daal la ñu soxla mooy kuy yëg ku nekk daal mu indil ñu vraiment lu am solo loo xam ne dinañu jëriñ mais aussi dina jëriñ ñiy déglu waaw pas ay conflit ay werante ay defante parce que du ñu yóbbu fenn waaw ñun nekkuñu fi pour en kenn ndax du ñu jëmale fenn nekkuñu fi aussi pour xas kenn mais solution ak problème bi lan moo ko causé lan mooy conséquence yi ban solution lañ ci mën a apporter parce que société bi moom yàqu gi mu yàqu suñ ci jógul fi mu jëm du baax waaw te yaakaar naa góor ak jigéen ñoo bokk société bi ku ne da nga war a jël sa responsabilité. surtout ça merci beaucoup jërëjëf. merci beaucoup en tout cas kontaan nañu bu baax a baax. ñuy dalal Mokhtar. ñu ngi lay dalal jox salaamaaleykum rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen di ñu ngi lay dalal ziar di leen baal wàq di leen baal àq di ñaan yàlla buur baale ñu baal vraiment di rafetlu aussi waxtaan wi vraiment am na solo tabaarakallaahu yow moom saa su ne dañuy kontaan si say jetaay ndax tabaarakallaa niveau lañ ciy dégg ak aussi loo xamante ne dafay tegu ci yoon mooy li may wax chaque jour rek. am na ñoo xamante ne dañ leen war a fay pour ñu noppi waaye am ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu wax dafa tabaarakallaahu yow da nga bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen war a fay pour ñu wax ndax addul kalaami ma afaan wax moom bu jëriñul rek daal di lor waaw dafa tabaarakallaahu li ñu fiy dégg boobu ba léegi ñun am nay fay day ni buñ fi déggul woon loo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla jëmale wunu kanam duñ fi jaar. kon nag fa tabaarakallaahu ñu ngi lay sant ci loolu di la gërëm waaw ndax nit ki aussi tamit daanaka ne ko jërëjëf. maanaam tagguloo ko waaye nag tabaarakallaa dana yokk jàmbaar waaw kon nag fa tabaarakallaa ñu ngi lay sant ci loolu waaw la li nga ci li may rebondir rek fa tabaarakallaa mooy li nga indi ci waxtaan bi mooy que ne góor ñi nga xamante ne nii tey daanaka njaaloo dañ koo légaliser tey ci société bi waaw dem ba vraiment en fait góor bi koy def daanaka liñ naan gañ sa mooy gërie waaye xam ne sell mooy yàmbar waaw. tu vois donc foofu la yëf yi toll mbir mi daal dañ naan gañ sa mooy gëri sel mu sell mooy yàmbar bi maanaam képp ku koy def rek yow gërie nga waaye képp ko xamante ni tey am nga xel mu sell rek tey sàmmanteeg sa diggante ak sa borom rek yow yàmbar nga waaw te yàlla nag tey bu ñu delloo ci alquran vraiment moom moo ñu njëkk a araftu ci maanaam maanaam aaya bi ba nga koy indi sax daf ne yoon la boo xamante ne nii yoon bu yàlla gërëmul la yoon bu yàlla sib la waaw te du leen jëmale fenn waaw moo tax nag ala kulli xaal nit ñi war a def attention parce que boo demee tey ci téere bu ñuy wax laxdar yu nga xam ne daanaka ci téere fiq yi la bokk borom téere ba mu ngi fay dénkaane lu tollook aaya boobu ne war na ci muxkalaf bi an yu xaafisa mu wattu ala xududillahi ci dayo yàlla yi maanaam fexe ba taxaw li yàlla tere mu taxaw képp ne maanaam du ko jéggi waaw te malheureusement nag tey société sénégalaise bi daanaka góor moom il se permet de faire tout waaw c' est la triste réalité parce que loolu noonu boo gisee tey mu nekk mooy que ne ñàkk a jàng su diine aussi tamit mu ngi ci waaw ñàkk a jàng su diine moo ñàkk a jàng diine tey moo ñu yóbbu daanaka cause principale bi loolu la waaw parce que tey nit ki boo xamee dès l' instant que ne nga ne man jullit laa pour man da nga war a islamiser sa vie waaw fexe ba islamiser sa vie waaw mais malheureusement nag tey on parle de la modernité sans autant islamiser nos vies xool thème bu ci nekk suñu diine lan la ci yàlla wax ak naka la ko traité waaw
Voilà. Mais malheureusement, tay danaka lepp ci aada rek lay teggu. Tu vois? Té aussi la ca dess moy que né en fait nit en fait da ngay fekk sa bop, da ngay gor gorlu ci sa bop. C'est ça. Protéger sa bop. Ci sa bop. Waaw, moy prise de waaw, moy prise de conscience. Waaw. Parce que aussi en fait dafa am lo xamantene ni même bu fekké né yomb na ci société bi waye yow fonkal sa bop. Wégal sa bop ba xamné ëlëk sa bammel yow rek ya fay wét té yalla néna la waaw mu ngi non té yalla néna la di nga rendre compte mak yow dinañ wét ba nga yakarné mat yow rek la bind donc dès l'instant que nit ki ngay am ben prise de conscience bobu sa digënté ak sa borom té xamné bëseng ci bëssi dañ la tak ba nga né ngodd ñu né la yank lañ ci pax dal di lay rom waaw nga dess wa ak say jëf waaw té manam ndialo yees gi mu yees ak bon gi mu bon rek ma moy bo xolé question d'énergie la tay buñ délo ci spiritualité en fait tu te blesses en fait tu te blesses da ngay suer ce ADN non wa c'est ça tu te suer ce ADN même sa doom yi di dudd ya ngi len di pass ñu nek ay ndialo kat mu ngi non parce que yef yi dafa am lo xamantene ni boko liggéey ci sa gène ba mu deuguer ci en fait ala ku defal da fay jallante ci say dom waaw do deg ñu nane fami bi jigeen ñi dañu woyof sœur wala fami bi gooñi nangam wala fami bi ay fan kan lañ wala parce que fami bobu dafa am ñu fa liggéey gu bon bo xamni dafa laal tay l'épigénétique prouvé nako day dem ba tay bokku sen ADN sen dread lay bokk te lolu tay ben Sénégal duma bayima fay ah mais bien sûr lolu kay science prouvé nako lolu kay duñ ci sax wérante tabarakallah donc en fait goor ñi ñoo wara delu wat ginnaw té xamné vraiment ñepp buñ bokkon and diko defit du tax yalla mu dagan ci beuti yalla li haram mom haram na ala kulli hal voilà bu ko ñepp do def du tax voilà du tax mu dagan ala kulli hal donc té manam mbir mi yalla daf lay tégal ay ki yo xamantene ay barrage yo xamantene pour nga baña ag ci ben situation bo xamantene no retour lay doon moy que né parce que bo gisé ñu nan bo gisé ñu nan basar ak nazar bokul manam gisu beut ak gisu xol moy que né li ngay gis ci sa bir beut bu yagge da fay def effet ci sa bir xol sey beut ci xol da fay gëm tay c'est prouvé par la science donc tay ala kulli hal motax nit ñi fofu lañu wara commencer moy que né ñu commencer di yar suñu cër yi mastata a ci lepp nak luñu mën te baña tok nan mbaté ma yalla jubalé ma jup té borom téré bi lim ci wax moy kone fa innahu naka wax joju min alamati shaqa'i bokku na ci mandar gay tahadi waaw moy kone tok nan ah bon buma yalla jubale dal mu jub affaire yi mom xam nga rek yalla bax na quoi c'est à dire man dem sa mais té yalla jox la xel bo meuna xalaté xamé lu bax ak lu bon tay bu safara taxawon fi do ci ne yalka lan sa loxo bi parce que xam nga ne bokku ci dugalé dina la lak da yalla né du changer l'état du peuple tant que peuple bi changer wuñu wallahi ndaysan donc en fait prise de conscience bobu nit ñi war nañ goor ñi war nañ ko def té aussi tamit surtout dañ koy gis fi tay ci Europe bi ñu nekk fi man yaguma fi mais vraiment man lima fi gis man daf ma étonné wax deug fa yalla wallahi man je suis étonné wax deug fa yalla man musuma mëna concevoir goor gu am jabar ba paré dem di ndialo ji lool mom musuma ko mëna concevoir waaw parce que dan na ci wax dama ci wax ak sama ben xarit bo xamone tout le temps dañ ci waxtan mais chaque jour lim may wax moy gis nga cheikh bi di goor ñi ci bopam ño amatul safara jaamotuñu yalla li moy wax wakay sen bakkar bo jaamout yalla mënu lo am safara parce que cieur ba nga jox yalla mom la yalla di fay ci sa njabot la kulli hal mom la yalla di fay ci sa mais lolu dafa nek goor ñi ño jaamotul yalla gis nga doguma la dafa am ben borom xam xam bu ne mom heure bu yewo dak fasam mu dem fas ba bañ day xamni togn na yalla moy na yalla heure bu waxe soxnam deggaluko day xamni togn na yalla heure bu waxe domam diko am num koy wan yenn karam mo xamni togn na yalla mu ne mom mu ngi xamni moy na yalla ci fasam ci jabaram ci domam
buñu xolé tay suñu xistamam Ibrahim ma Ibrahim déggal gumu déggalon yalla tay motax yalla suñu borom jokko soxna bu mel désert tek ko fa mu ne ko ndax yalla mo la sante nga tek ma fi mu ne ko waw sa de top yalla ndax jëkërëm dafa top yalla ñu dem ba am doom muy Ismaïl Ismaïl momu mag yalla décidé né suñu ma Ibrahim sacrifier ko suñu ma Ibrahim né suñu ma Ismaïl yalla mo la wax nga sacrifier mu ne ko waw mu ne ko defal la yalla sante gis nga obéissance bu fa la commencé ci baye ci Non, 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 sama jabar sama jabar sama non, sama jabar yow non, non, yow ya am problème ak yalla yow boko lepp top ci lepp dox ci bir mala ko wax problème bi lolou moy goor ñu ñoo jamm ak l'approche systémique des coups du couple ci psychologie tay dañu ni parce que tegle bi dafa am li nga xam moy père de famille moy base bi père de famille bu amé déséquilibre rek ni nek ci système bi ñeppay déséquilibré dañuy déséquilibré à la fondé c'est lui l'entrepreneur c'est ça une fois que mon déséquilibré famille bi ñeppay déséquilibré du coup famille bi leppay am problème motax tay même bu jabar bi ñëwé né dafa am problème dañuy dem woowi chef de famille pour mëna rectifier tay li nga xam moy taxawayam pour rank bu mëna jubar dala ka comme malako li nga wax ni c'est la triste réalité parce que tay bo xolé buñuy misal tay goor ak jigen dañ nan l'homme c'est l'entrepreneur mais la femme c'est l'investisseur mais nak kuy ñew di investir té vraiment ci li ngay investir amul ay code mais sécuriser wuñ ko mais fofu investissement ba mënul rentable doom ye buñu guddoo té moy investissement ba mais dara du fa jak dara du fa bax ay doomu déséquilibre émotionnel ngay jur donc c'est ça la triste réalité en fait moy que né manam dañu dema dem bu jigen ñi sax ñom seen jëmi bop yaakar nañ ne manam li goor ñi nekké ni c'est tout à fait normal c'est ça moy dissonance cognitive bi xam nga tay bu ñëwé ci psychologie dañuy wax la dissonance cognitive c'est quand le cerveau a du mal à trouver une sens dans quelque chose d'interdit donc la personne essaie de se rationaliser tout en mettant en cohérence l'incohérence et le cohérence parce que cerveau bi mu ngi sonu vu que day sonu l'unique issue bi mu am moy ne su sama jëkkeur infidèle xeyna man ma mel luma wara mel xeyna man ma ko dopp dowul wala xeyna donc tout temps day jema revenir di raisonner pour xol la mo di xol la parce que da fay nek lo xam da fay torturer nit ba mën nako yob ci dépression effectivement tout temps da fay bëgg out solution bu la dédié que jëkë jëne ko man infidèlement donc la personne commence à se dire mais man kon lan mama dal est-ce que dofuma est-ce que man je reçois des femmes yo xamné psychologiquement elles sont désorientées yakku nañ ba sax xel mo désorienté ndax ben acte bu sen jëkër def mënu ko assumer té ñom elles avaient juste besoin waji né ah ma togn ma def li ma djubul ma non non dañ la nan wa suma infidélité c'est parce que ya melni hein c'est parce que ya def li parce que am nga fof la manipulation bi commencé motax ci jour dama koy wax mané gooru sénégal ken dakhou len manipuler ce sont de vrais manipulateurs dañuy manipuler ba laqatu ci diiné ji dila manipuler parce que ce il la bu bon parce que chaque jour dañ la nan problème bi c'est toi mais yow personnellement ce sens de responsabilité lan la ci parce que moi voilà waaw parce que moy limay wax chaque jour mais da nga gis ko xamanteni jutuwul ci diiné islam mais ana sahaba yi mais dañu dem ba mag def ben prise de conscience ñëwaat à la raison c'est ça donc nak vraiment way c'est ça donc nak nit ki peut-être mën nga am ndjel ben vraiment nga faqastalu mais ndjel ben bobu daf la wara servir de leçon parce que yalla sax mu ngi koy wax ci alcorane moy que ne la légèreté dangereuse moy ñi nga xamanteni ni manam moy nano moye moy ba yaakar ne en fait mënatu ñu revenir à la raison waaw okay ñoñu vraiment suñu borom di len talal loxo ne len ñew len manam li ngeen di def nonu mën na len def ben tik ben éveil ba nga xamanteni ngeen ñewat delu ci wat ci yoonu yalla parce que ala kulli hal nit mom fek meloni yalla bëgg bo ne sa xel dal na waxo deug da ngay taxaw di naf sa bop rek non dou meuna am xel bu dal amul sax wax dem xel bu dal lolou mom amul sax wax parce que nit mom bo melul ni yalla bëgg mom mëno manam bo taxawé nit ñi né ma ngi ci jamm moy que né yow yaangi ni ñu ko ngay def limay wax jigéen ni sax jour tay mëno nekk futti sa yaram ci biti yaangi ci xéssal bi yaangi ci suba bi après nga ni yow sa xel dal da ngay nax sa bop rek kay dal waw malgré ma ngi def li mais ma ngi julli mais bu nax sa bop tu n'es pas tranquille mais c'est ça c'est ça c'est que en fait lolu moy problème bi moy que nit ñi dañuy bëgg ciof diiné jël la leen ci arranger wul ñu ko neulé mang koy wax en fait ci ben live barkati demb mais en fait li danaka yi mo fa nek dañu
posé thème bo xamantene ni ña tay wax ci cadre mi kaf ta doublé ci wallahi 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 mais ñay wax ci temba il parle d'une manière inconscient ba nga xamanteni ni da naka côté ada rek lañ doon waxe motax internet bi vraiment ko déggé sax xol bi da ngay yému ci niveau yi limu bawé non le niveau est très bas même est trop bas yalla xamnako da ngay dugg ci live yi vraiment da nga nan mais ñi ay nit lañ yoy wax wala ay mala lañ yo xamanteni dañu tok di wax parce que man mënuma concevoir yenn niveau yu bayyi nit yor ko ak yalla limu wax ci nit ne dama leen bind d'une manière la plus parfaite mais nak suma rad naw asfala safilin yeen yeenay wacc sen bop ba passé ak souf c'est ça ak souf ouais c'est ça donc c'est ça donc motax dal vraiment en réalité goor ñi ñoo wara am ben ñoo wara cultiver humble ci sen ci sen bop C'est ça. Rawatina jigen rawatina jigen di len coaché. Nda waaw c'est ça. Gis nga. Ta yeren ci sa sal dafa ne won sahaba yi bu ngeen beugé sen diiné xol len jigen du gatt su xox sé. Sa ne jigen dina xam. Mën na len wax sen gen walu diiné. Hein? C'est ça. Donc tu vois que ne tay aduna bi té bo xolé yonenti bi bokone ci mujjantelu dundam yi mu denkané di wax manam bon bonu jamono en fait fièvre yi mu na re yobé tay yi. Naw ne yef yi nangam dana ñew nangam dana ñew mais sahaba yi dañ ko poser question ne ko lutax lolu di am voilà lutax lolu wara ñew mu ne ko parce que su boba yeen club ni du ngeen neew mais da ngeen di beuri mais bon go xamantene ni danaka yeenay gëna bon sax bu gitu taw amuñu iman bo amul iman da nga ya xoba ya lu jog de tu mel iman mo lay may force nga li yentou sallama manam julli deug da fay ancrer ses racines sous terre manam mu ngi melni garab go xamni defa deuguer ba dal manam amul tempête amul tentation amul dal lu meuna yobay c'est ça mais malheureusement nak déjà enraciné oui c'est ça motax dal mu ngi nonu en tout cas gouru sénégal mom humble war nañ ko cultiver ci sen bop yi dañu am ego yu démesuré té ego du dalal du nafs bi nga xamni dafa créer wu ci sa xel di la jappé sa bop ego vraiment do sa ego ki nga jappé sa bop ak nga don diamétralement opposé c'est ça parce que li nga identifié wo sa bop manam société ñoo la ko jox ay nit ñoo dajalo tuddé la bénn tour ay nit ñoo taxaw né la ah ni famille bi du do job nga sante wala yaay nga sante wala c'est pas quoi bo dépouyé lo yépp yow yaay kan bo dindé sante dindi askan dindi tay dindi bay dindi tour dindi yow lan ngay dessé fofu lan ngay xamé yaay kan ah yow yaay kan c'est ça fofu le contenu bi nek en fait mais malheureusement tay nit ñi manam goor ñi vraiment reuy nañu reuy go xamantene man mi danaka yalla xam na ne dama ci wax ak ay goor ba leleg dañ moy muju sax tong mang ci wax ak non c'est ku muju ki yalla xam na ko barku cheikh al khalifa kima ci muju waxtanal daf ma ne yow alku nga yow fim nek ni yow yefal nga bu leebo nga dem bëtti barku yonenti dama tok diko xol ma xam ni bon ma ne ko dal yow dal vraiment yow comme que japp nga ne dama alku dal ñaanal ma yalla tegaat ma ci yow mais c'est normal man ni defa suma toge fi di wax ak jigen ni man ni len ma di len xamal infidélité yow mi di jigen nga sam sa bop nga amo droit di seuy ak jigen goor bo xamni daf la leer ni ki dafa infidèle yow ci doxal gi rek xam nga ni ki dafa infidèle ngay seuy ak mom dañ nan wala yow de mom conseil wo jigen ni lu bax yow de bu seuy jigen duñu seuy yow de nangam sangam et pourtant yalla daf la bëgg xamni da nga sel mu sam la nga sam sa bop nga sam sa bop yalla lim la sant nga respecté ko nga sam sa bop ba egg ben âge bi nga jël sa bop jox ko xamni yalla suñu borom xamal na li waru sey ak mom ndax yalla nga xamni nañu ñaalo kat dinañu may ñaalo kat ñu am jamm bokale kat ñu may len bokale kat ñu am jamm légui yow so décider dem sey ak ñaalo kat yow moy tek nga ya orma gi la yalla ormalo amo len wallah bul len dogal yalla la wallah ya ko tan té limay wax rek moy kené nañu déllu wat waw parce que buntu tuub mom ala kulli hal yalla ak ñuko ubbil sa su nek
waaw charte tuub nak daf ca bokk moy nga reccu té mu and ak yéné té nga baña déllu wat ci loola sa giiru dundu waaw té xamné bo waaw c'est ça parce que borom bi mom fonk na doomu adama yi fonk go xamanténu bu sañon kenn du am lu ko metti bo xolé téré yi mu téré nit yépp en fait dafa ñëw pour protéger nit xolal processus yi yalla té ngir ñialo baña am yow jigen bi sama say awra yow goor bu waccel sa gis say dama nan boy dawal auto tay bo yexé ci train fi ñi aw dañ la tégal stop feu rouge tégal la barrage yow nga ñëw djéggi très très bi nek ci tali bi djéggi feu rouge bi djéggi barrière bi après yow nga ni yow train bi dula jël mais c'est ça mais dalay jël ci ci nga djéggi barrage egg fofu mais effectivement dalay yobbu c'est ça té man loolu la mom ci porté ay barrière motax dal vraiment agor ñi lañu gëna taxawat surtout fi en Europe vraiment man mënuma concevoir am jabar ba paré dem di ndialo ji bob mom mënaguma ko concevoir waaw amaguma soxna mais mënaguma ko concevoir wax deug fa yalla parce que amul soxna sax dama na nit lo xamul waru la tanté même bu lay tanté war nga mëna maîtriser parce que xamoko c'est ça yow mi am jabar ya ngi am jabar mu ngi melni ngi ñitaajal bolu mafé wala bolu ciébu yap ngay dem di wëri mbalit vraiment té sa soxna hadith bi ci yonent bi wax moy que né bo xolé sa soxna ré rek yalla bind na la yiw nga am ciaba boko foné nga am ciaba am yiw bu ngeen andé yalla bind na la sarax so sango set sax am ci yiw am ci yiw han deug yalla lolou yépp privilège yoyu nonou yépp ñu tégal la ko yow ñatt xam di né ko fi né waaw man xaarama passeport dem dugg ji safara parce que man ko bëgg comprendre ñaaro kat xolal nga taajé bolu monsieur bu baax mu dem sëgg ci polu mbari bare amul différence c'est ça amul différence ndax yow jigen ba ngay dindi tudd ak mom da nga xam ñaati goor la encaisser yow la andal polu mbari la rek spirituellement parlant yalla xam na dalay accabler dalay téy baña téy mais da nga am ay problème andina dalay tey jigen bo xamne ñaata goor ñu seug ci ñom energie yi mu jaxasse yow nga dem ba pare yow image nga ñew nga passat ko sa soxna mais mu leen am dundu bu équilibré mënul nek motax MST yi vraiment motax dal vraiment limay wax dal moy que ne jigen ñi nañ gëna dégrelat seen principe waaw parce que lool dal moy solution bi parce que aussi tamit bu fekke ne ñi fi nek paré wuñu te li ma gis ni société bi ma gis ni muy doxé ni di goor ni pare wuñu pour delu ginnaw ñun jigen ñoo wara yamale sey bi ak baña sey tank yamale wuñu lool wallahi lazim victime ngay doon buy récolter des maladies spirituelles maladies physiques ak maladies psychologiques malako parce que ñaaro aussi da fay affecter psychologie da fay faiblir psychologiquement bien sûr motax dal ne jigen ñi gëna dëgëralat seen principe te xamne dal vraiment ala kulli hal jëkër mom en fait nekul ben fin en soi quoi waaw nekul lo xamantene ni boko amul sa dundu du jak wala boko amé sa dundu jak dodo parce que aussi tamit nit amna jëkër vraiment jëlé ci ay maladie mentale yu doy wa la ilaha illallah tu vois nit tok na ñaka am jëkër vraiment prospère ci dundam quoi tu vois donc affaire bi mom c'est psychologique quoi nit ki mo wara vraiment bayi wat xel bopam waaw yar bopam adna bi dañ ci ñew ngir jaamu yalla ñew ñu fi ngir top ay goor wala top ay jigen jaamu yalla moy but jaamu yalla moy but nek moy essentiel su la ci jëkkeur fekk sé ngeen anando jaamu yalla c'est ça sé ngeen anando jaamu yalla mais bu dé jëkkeur ji wala jabar ji daf lay détourner ci jaamu yalla bu dang koy balé mom nga détourner ko mom nga jall forcer sa route parce que lu nek objectif bu lay détourner sa jaamu yalla c'est ça jaalo kat kenn du dëkk ak mom yalla ko muy goor muy jigen fassé rek waaw c'est ça parce que deuk ak mom à chaque fois da fay am ay énergie yu muy dégager da fay réveiller c'est ça am buñu ko ci yo xamantene yi janaka sax yow nekul won sa gam yow té moy chaque jour limay wax moy que ne sey jaamu yalla la li tax mu doon jaamu yalla moy que ne stabilité bi mu lay apporter en soi ak régulariser bi mu régulariser la société moy que ne en fait dina fégal nit ñi rak baña dem sey ak magam waaw c'est ça parce que lool encadrage mu ko encadrer régulariser société bi en fait num tudati nim lay stabiliser en soi moy que nit ko psychologique c'est ça parce que nit ko ne da nga tollu fo xamantene ay doomu adama lañ yalla daf ñu moñale ak yeg tu vois amna foy tollu nga am jabar manam daf lay caser da ngay équilibrer tu as la tête sur tes deux épaules waaw mais nak bu démé nak ba nga xamantene yow mi li la warona équilibrer manam déséquilibre la muju jott yow mais ça ne vaut plus la peine voilà jarako voilà moy comprendre l'objectif mariage buñ ko comprendre di nga xamni li établir c'est ça
instabilité la wouro ci tous les plans scandale et problème c'est ça ci tous les plans muy spirituel économie moral mental daf la worone stabiliser sur tous les plans parce que c'est pas pour rien yalla wax ci alcorane ni jigen ni seni dal way la voilà. Tu vois mais c'est ça boy da na da dal ko bëgg dalu bo xamné bu ko dal bu wacce tak na dal ya ma ma nga te beru ci roxam c'est ça motax dal mu ngi non dal mu ngi non yalla nañ yalla taxaw yalla nañ yalla sutura vraiment dem bi amna solo ni limay wax dal moy que ne gon ñu nañ delu wat ginnaw vraiment té and ak num tudati ben humble waaw tay nangu deug mais boy xol société bi di wax tu as l'impression que ne gon ñi ils sont parfaits waaw mbir mi nak té dafa am lo xamantene ni barké bayu kenn aggu ci mako fi def kenn du ko fi waxé moko barké bayu kenn aggu ci waaw dedet la kulli hal donc nak assalamu alaykum dedet ñi waxé ko fi de wa alaykum assalam wa rahmatullah dehal wa salam amna solo vraiment machallah jerejeuf vraiment amna solo machallah damay wax ay nit dal buñu bëggante dañuy dimbalante te julli ji fuñu dimbalante biñu wara dimbalante moy nan lañuy dimbalante ngir duggu aljana nan lañuy dimbalante ngir yalla contane ci ñun nan lañuy dimbalante ngir mëna sétal suñu bakkar ngir mëna jégué yoonu ñub mais pas dimbalante ngir défanté lu bon wala dimbalante ngir jappalante ci lu bon dedet mais c'est ça soxna fatima xam nga ñun ñoy taxaw ne yalla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in luñ tay tek ihdina siratal mustaqim moy que ne ñu ngi lay ñaan nga tek ñu sur le droit chemin té bu ñaan yalla nak mu tek la sur le droit chemin mais dina la jox lo mëna référé wo luñuy wax bosol pour bo mëna orienté wo légui nak ñu bayiko fofu dem ci suratu baqara lan la commencé alif lam mim zalikal kitab la rayba fi khuddal lil muttaqin zalikal kitab ñu ne ah mu ne la rayba fi khuddal lil muttaqin ndax allazeena yu'minuna bil ghaib yuqimuna salat nakum yunfiqun wamin ma razaqnakum donc wa ñun ñoko ñaanon njub ne ko dañu bëgg nga tek ñu ci yoonu njub mu ne donc yeenama ñaan njub kay leen téré baangi ni zalikal kitab la rayba fi khuddal lil muttaqin téré bi kat manam gudla guide le ñeel ñi nga xamantene ni ñoma ñaanon jup pour mëna téggu ci yoonu jup waaw té ñi nga xamantene ñoy taxawal julli di joxe zakat dina leen may ay privilèges ñuy ci reybu ak yeneen ak yeneen yo xamantene ni vraiment wallahi ku téggu wut yoon bobu ñu lo ko boy gor gor lu dal lima naan boy gor gor lu dal sa yoonu borom wallahi sank rek mang koy mang def ben vidéo publier gumako mané gis que xeyna leg leg boy gorgol sa yonu borom do bëgg di wax ndax tout temps da ngay bëgg di neub lila xewal lila yalla defal mais damay wacc yalla dalu xel bi nga xamni mom ngay dund Allahu akbar mais soxna fatima yalla ko wax équilibre bi ngay dund mu melni yow sa manam mu melni lol laal yalla def ci barké wallahi lo xamanteni tay da ngay xol même bo amul lu ñu né gañ yow li ngay am yañ ci fajj say aaju ba di ci fajj aaju ñeneen mu nekk lu wallahi lay sa bay jaxlé wala di am problème stress wala problème motax vraiment dama nan nit ñi dal dañu xamul secret bi nga xamni mo nekk ci gëm yalla ak ci top yalla mais c'est ça stabilité la lay indal parce que yalla ko wax ala tudati ala bi zikrillah tatma'innul qulub wa moy kené da fay andi la paix du cœur si sen ci dal tu vois dara dula ci ta tane inna salata ala fa'i wal munkar wala bi zikrillah al akbar moy kané vraiment joyu nonu yeb bo xolé jaamu yalla ci limlay fimlay jëlé ak fimlay yom finalité bi finalité bi moy kané parce que chaque jour dama koy wax mané len en fait la religion c'est deux parties moy kané il y a une partie rituelle mais aussi il y a la rituel bobu tay mo lay yobbu ci spiritualité té buñ démé tay ci spiritualité ding fa fekk trois voies muy la connaissance la voix et l'unicité divine mo la yobbu nak ci stade bo xamantene en fait doto gis li nit ñi di gis waaw da ngay demystifier nga xamantene ko nit ñi taxaw waaw donc ala kulli hal yalla nañ yalla taxaw waaw yalla nañ yalla taxaw vraiment contane nañ lol ci waxtan vraiment amna solo ok jerejeuf contane nañ comme à chaque fois intervention da fay am solo da fa assalam alaykum wa rahmatullah Je suis très heureux de vous parler. Je suis très heureux de vous parler.
lay sante bu baax parce que dafa melni rek dama doon wa nga yema dal def ci man ben énergie bo xamni yalla rek la koy sédel motax yalla la lay baye dal sante yalla xamna nek xeyna sax duma yagg parce que débat bi c'est tellement important té parfois ñi ci duggu da fay am solo ba nga xamni waxtaan bi suma jumulé toujours dañuy dik wala amna ci ay yaseyda amna ci ay oustaz ñu diko rafet wallahi waaw ay nit yu am ñam dal ma sha Allah ñoy yegg indi contribution am solo motax parfois dañuy préférer rek dañuy préférer di deglu rek ndax dañ xam nañ ñeriñ dal lañ ci jëlé waaw légui pour bañ revenir un peu ci thème bi xamna né duma yagg mais ay questions rek la bëgg mëna poser waaw dama am ñaari questions dal yo xamné ñu ko bëggoon poser su ma ci mëne léral ci oustaz yi ci nekk ak yow momu première question bi nak goor ñi sax la ko bëgg poser parce que en général day gis ni yow sa kër sa soxna bi la yalla suñu borom di la bolé da fay mel nam wara mel ma sha Allah ba pari julité di jaamu yalla set ba paré di mëna lepp dal ma sha Allah dara du ko manké ba paré nek tok uniquement pour seyel la te yalla tax yalla denk len ay njabot mais à chaque fois yow da ngay préférer koku nga ignorer ko nga bayiko fa nga dem nga xoli fenen motax vraiment man dal question bu may poser moy dama bëggoon ñom ñu wax ma en fait réellement lan la lolu nan lañ ko mëna justifier wala moment bobu ñuy def lolu ñom nan moy nekk ci seen bop wala nan lañuy xolé seen soxna soosu nga xamne yalla mo len bolé ak mom ba paré dara manké wuko en général buñuy def lolu tout temps da fay fekk ne lu ci ëpp ñom kañuy dem sax diko séti wala dem di ndialo ji ak mom kañu bayyi mo koy gën ci su tous les plans du sa nawlé do sax nek ci nawlé tous les plans wallahi lazim wallahi te da ngay julli sax yow di len ñaanal di julli di jaamu yalla di jéema def effort gis nga ñaanal sax gën ci ay bakkar day dem ba bakkar yoyu day nekk lu normal explication bu concret bi nga bëgg am malheureusement do ko am xam nga lutax nit ki jaamu nafsam koku mënul wax ni sama jabar mo melul ni wala mo deful li wala mo deful la ndax l'islam dafa préparer nguur ñi ne len nañu muñal jigen ñi nañ len ar nañ len protéger waye li contraire bi la moy jigen ñi ñoy muñal goor ñi ndax goor ñi dañoy immature motat di top sen nafs ba nga xamni mënatuñu remplir li ñu yalla santone moy nek kilifa waaw légi nak goor ñu ci bari nañ dem xol jigen bi mu la tok sen kër ñu tax ko ngir mu togal len sen kër waye takku ñu la ngir def la jabar waaw takku ñu la ngir def la jabar mais dañ la tak ngir def la rek gardien de la maison nga amal len ay doom tax japp nañ ni gëm nañ ni en tant que jigen ju bax buñ la takke nga jurol len doom ya dañ ni bax ta xamuñu ni doom ci askan ci geño lay soso ndax suñu mak ibrahim bi yalla di tag askanam dafa tag geño deug la yentibi sallallahu alayhi wasallam joge ci aligné suñu mak ibrahim aligné bobu kenn mom la fa tuddul jigen bañu ne jigen ji motax ki bax mais goor ñala ñu tuddu ndax goor moy defal askan ndax goor moy yebbi manu yo doom soso ci yalla suñu borom def énergétiquement lepp lu nga xamanteni tay moy goor fan yi nga xamanteni bo ñewé sénégal bo duggé kër serigne ci sen bayyi lañu tuddu kenn na lañu tuddu sen yaay mais sen bayyi ñofa ancré fa def doomi juddu top ci tank yoyu nek ay jangatu arfu an nek ay nit yu bax yese wallahi yow goor tay nga tok après yow nga ni da ngay nek ci infidelity après yow nga dem tak jigen ju bax pour ngam doomi bax yaangi nak sa bop ay doomi ndialo kat comme yow nga am ay doomi ndialo kat doom yu perdu ngay am comme yow ku ne yaay defar sa aska wallahi deug la te li ci doy war moy li ci doy war parfois yow da ngay dem ba da ngay remettre en cause yow sa bop da ngay dem ba yow da fay sax melni da fay am yow lu la manke lu la fet lu bëgg ci yow parce que da ngay dem ba da nga nan man lan la xana kon ci man la da ngay bëgg comprendre lan moy sa problème wala da ngay bëgg comprendre lu tax respecté lu tax mënu la jox lan moy sa problème lu tax mënul ba pare da ngay gëm lo ni nga mel problème bi yow la merci lola da no sax man ko ni duñu wax sen bëgg deug merci non seulement duñu wax sen bëgg deug mais dañ lay bëgg culpabiliser lo ne la yow problème couple bi am yow bo melone ni nga wara mel yow ngay jeex fu ne nga dugg fa lu ne nga man ni ma am sama information jigen ni ku ne ñu ngi fay xaaliss bu wex tal pour mel nu ñu wara mel ngir seen jikkar contane ngir seen jikkar mel ni ngi se mais ak bo bu ko bu dalé gol ya yakkat nañ baxlé wallahi
nit nga dox lo ko ba ci dara kam bu baax lo gis nga dem jënd da ngay gis nga pour am réponse té réponse bobu doko mësa am doko mësa am voilà légui nek deuxième question bi ma waxone ni dama koy poser deuxième question bi damay laté tamit ci oustaz la koy laaj ak ya seyda yow goor bo xamné dafa am ñaari soxna légui mom mu nek ak ben soxna bi rek kenen ki mom pratiquement duko gis duko gisé dal mën na tok ñaari at parfois même mu dépasser ko bu ñëwé lu yag yag ben wër lay def wala mu mën na sax ñëw def 2 mois amna mois bo xamné bu ko ñëwé 2 mois 2 semaines lay def daal di démat yonam damay laccé lolu en fait lolu lan la ci l'islam wax ak jigen bobu lan mo wara nek comportement xam nga lolou da fay dem ba da fay détruire amour bi nga xamne mo nekone sen digeunte da ngay dem ba yeen pour communication am sax da fay xawa jafé wa ak problème yi mu meuna jur yeb bari na mais man dama ci bëgg rek moy am nay conséquences rek wa am na conséquences bari na gaay dañ mëna li ya seyda tam ak ko ci ah na ma li wax ya seyda yi dim ko wax ci ñam ko xamna ne ya seyda bu and ak ko ci bu and ak ya seyda la mom kay da ngay top sa diine lool moy normalité dekk la parce que kuy woto lool moy deug yalla boy wax ke lool la deglu ba nga woné julit nga rek lepp la sa diine la wara mo wara nek filtre bi ah man mom nit lu may wo lu nek su amul diine mo tax ko dik yalla mo lay defal lool légi nak yalla suñ borom mom mo la defal lolu sa top biñ ko top non motax mo nga yiw ma sha Allah ba bis wala dama gëm ni julit wala du sa diné budé médecin nga julit nga budé politicien julit nga ko mëna doon julit nga avant tout lo mëna nek bo nekké assemblée nationale ba Allah akbar gi jup yeen ñepp wara jup fekk julit ba paré ngeen ñew tok agalé sen réunion lolu moy deug sahaba yi dañu nek guerre de taxaw du julit moy deug deug la mais tay bu deme ba nga xamne julit bi mom danaka mom pour mom bu nekké intellectuel bu amé ay diplôme bu nekké quelque je sais pas quoi mom dal julit gi après lay doon dal bo waxé bo né xala la ñu né ya seyda xala la oustaz mais pour lay doon second plan lay yoon lu tax tay bo muuro ñu né la ya seyda deug yoon mom Sénégalais buñ la gissé première chose ya seyda man le parce que dama mour tay même bu fekkone tane yalla téré yalla téré mouruma may wax yalla né la yent bi né rek tout autant dina la indi la ya seyda et li normal moy julit bu né la wax sa diiné julit bu né war na xam yalla luma wax fi yalla luma wax fi voilà lool moy li normal en fait manam ñun dañu déconnecté ak suñu diiné motax ñu rir manam dañu gëm lo né mën nga nek julit té do top yalla musulman non pratique et ça n'existe pas dañu gëm lo ni bo nekké intellectuel surtout que c'est dire c'est parce que ça n'existe pas c'est parce que da nga mel ni da nga mel na tay bo pour yow da nga da nga chiki choko choko non réré c'est dire rek wallahi légui ñëw sa question bobu man da war wa moneste da c'est ça julit lañu bala dal da xew buñu déwé titre yi ben duñ ci top julit bi la nga ñuy top rek ya seyda bi duñu top coach bi duñu top julit bi kasse mo ñuy top donc lool suñ ko xamé nañ noppal suñu bop titre ku fi way mëna jaay du la top rek président bi sa du la top waaw légui buñu wallahi deug la xam nga l'islam wallahi wax nga deug adina bala dara di xew moy goor ak jigen tay buñuy sey dañu wara waxtaan ba d'accord ci ay base rawti na nga ñew fekk goor mu am jabar ba pare goor bobu tay buy sey ak yow nga mu am jabar ba pare mu xamal la par exemple ah man de dama am sama jabar te bugguma sama jabar dekk te man sama jabar bi di sama aawo fa mu nek man fa la nek deug la kon ceci dit que suma la takke man li upp sama temps mom la koy defal yow nga consciente ci lool ba pare nga d'accord ci mu tak la
koku l'islam du ko wax dara ya d'accord on ya ko sifé manam des fois digeen ni dañuy nan tabax tank ba paré te duñu man contraire bi la duñu xam condition mayo manam des fois digeen ni dañuy dugg ci sey ba paré te duñu xam condition yek droit yi len l'islam may nit dina ñew par exemple sa jëkkeur nek ci ben dëkk difa liggé mu tak la nga xam ni ki fi lay liggé kon ci dik majeur partie ci temps fofu la koy def da yow jémo wax ak mom xamal ko ni ah mais boma taxé damay ñëw nek ak yow wala yow nan ngay ñëwé fréquence bi ngay ñëwé nan lay démé pour ma xam ndax dina ko mëna muñul duma ko mëna mais jigéen ñu bari buñu bëggé dañ tax seen bëtt duñu tek ay règle duñu waxtaan duñu lérlo légui nit ki mu tak la mu d'accord ak mom lool rek mo bali su fekkénde lé respecté ko jigéen bi amna droit laaj génn ci sey d'accord kasse li sa mom duñu top kenn lén ndax yow mi nga xamné yow lañu jël sey droit am nga droit nga ni ah li mënuma ko muñ nga wax ak nit ki bu d'accordé changer xay bu d'accordou changer rek nga gën ci sey sa droit la galo ñam parfois nak dañ la koy imposer li ñuy def nonu duñ la ci laacc sa avis wa dañ la koy imposer la ko wa ba nga ba dem ci biir yalla am jabot nan la muñul ci l'islam ay ñaari jigen ñi ñoo wara d'accord ñu d'accord bu dé ñaari lool nak mo tax su fekente ni tay goor bi déjà présent bam lay tak yow xam nga ni amna jabat bimu la takké waxtaanu len ci ay manam ñun dañuy sëyr di lambat manam lu ci bëd duñ waxtaan ci dara dañuy ñëw affaire di war da suñu kaw légui nit ki ci l'islam imposé manam lolay problème bi néna tégul ben nafs lu mu atal moy lu la nit tek ak atanako débranche toi parce que kéro yow wal xiyam mëno né yalla dañ ma ñett ci paka wala dañ ma tek pistolet wala dañ ma force ken force wala ya ci d'accord parce que arrangé la wala nga natou conséquences yi nga xamné ah suma ci génné conséquences yi ka jarul mo kon natou mo muñ kon batay sa responsabilité ngi ci ndax mo dafa def liko arrangé exiger liko arrangé deug la mais est-ce que yow exiger nga li nga la arrangé so amul pouvoir exiger la arrangé lu fa def moy na muñ parce que li mo fi seuss lol tamit sa choix la wala parce que malheureusement soit nga assumer ce choix soit nga tag fay fi rek l'islam mo may porte de sortie tout na budé ni jalgati say ak may né porte de sortie deug la deug la jalgati wa rawat na yow ak yi nga xamné mo origine say bi nit ki respecté ko amna droit nga ñaan genn ci bamu dess na nga d'accord ci dara nga dem ba ci bir bëgg ci genn boba da ngay waxtaan ah li de lañ d'accord waay mari ba ci bir kat gis na ni mu ko passé deug la kay waxtaan ci ñek buñ la ko accordé na xeyl buñ dox accordé nga xamni ya signé won lo manam ya signé lo mu assumé deug la vraiment rafetlu na réponse yi nga ma ngi rafetlu ma ngi continuer dal genn baye ñeneen ñu ñu mëna yé comme ça ma gëna mëna téwlu dal dikiti ci gëna mëna na ci baye xel bu baax inshallah amna solo ñu ngi lay ñaanal yalla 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 yagal taxaway bi allahumma amin wa yaqin salam vraiment lu bari ci nit ñi def vraiment nga xam ko nga bañ ko xam vraiment ñu ngi sante di def ko tam la jere jeuf yalla yalla barkel amin ya rab yalla inshallah mbokk tapoutelen live bi nañ leg ñu tej sa inshallah ñu recevoir gagné rek après ñu tej en tout cas jere jeuf soxna si ñu ngi lay ñaanal yalla yalla defal la li gën huda yek sir allahumma alaykum salam wa rahmatullah yektil baat bi señ bi deguñu la deguñu la yektil baat bi tout na nak waxtan bo xamne bari na ay buntu yu mu bi man dafa am yu bari yo xamne en fait da fay nek problème ci réew mi tay ñukoy joy la bu lérul de xawma nak ñi ndax yeena ngi deg dafa déssé lér dafa melni de manam dama sétlu ni waaw yi am li ci ëpp ci problème infidélité yi ñi wax ci sujet bi ñi waxtané waaw dafa am ni li ci ëpp ça a été importé ñi ko importé li ci ëpp bo xolé moy ñi nga xamni ño dem immigration les émigrés ah ça va yaangi diña ñaari exemple tay
légui dëkk da ngay gis ne légui xalé yi jigéen ñu bari ñi ngi nek taxaan bu metti ta dara la waral ko lu ñi ngi jëfëndiko ay appareil yo xamne bitim rew lay jigéen ah dédé buñ dem fofu señ bi alors dédé buñ dem fofu parce que tay buñ wax infidélité wax ñu ko appareil wax ñu ko sex toy ki doon bëgg ñun fi lepp lañ wax mu leer wax ñu ko sex toy waxu goor bi infidèle lañuy wax mënu ñu né bitim rew mo ñu indil infidélité entre sénégalais ak sénégalais lañuy wax d'accord kon buñu ut ku ñu takal ñun fokk ñu poñé ko xamné dañ koy jël diiw ko mbir mi accuser ko buñu accuser kenn dañ accuser suñu nafs ñu dimbalanté ñu conseillanté ah xam nga boudé da nga jital sa bakkan franchement di jital bakkanam kessé xahar moko taxaju boku bokul ak dara mariage ki teunk boudé xahar mo la taxaju mo taxaju dugg ci mariage légui nak boudé ci cadre mariage lañuy wax kon koku cadre ibadat la dafa nek jaamu yalla buñu nekké nak ci cadre ibadat dañuy teunk ci corps côté bobu rek dox ci moy ñu sét li nga xamné mo jaadu ci biir mariage ñu def ko li jaadu wul ñu def ko bala mariage xalé bu goor bi nek xalé bu goor amagul jabar soit disant que amul jabar mu japp ni mom ndialo gi c'est légaliser war na mëna teudd ak xalé bu jigen bu mu gis parce que rek amul jabar lolu l'islam sa tay ko ndax di da ngay yax bala ngay dugg ci sey ndax bobu bu duggé ci sey sey bi mëna dëgër nga mëna tam lu baax waaw légui ki nga xamné mi ngi jog di ndialo mom du doon mom kessé dé yakar na tay ci goor ñi lañu nekk señ bi comme niñ ko waxé won sank d'accord légui bu fekkénté goor ñi lan mo tax tay bu ñuy wax ci cadre ndialo xam nañ ni goor ñi ñoy outil ñoo ci gëna sonu ñoy dakk di jigen ay wër top ko ñoy top manam ñoy ñoy def li ba paré neubuñu ko xam nga en général bala jamono di yakku ni jigen bëmm bu défé ay musibaam da koy neub xana biir fekk ko ca mais la majeure partie rus nako wax mais tay dañ tol jabar bi nga xamni dem la ba nga xamni adina yakku na goor ndialo fierté la manam dafa am force dafa manam jigen dañ ko bëgg sansu man la parce que jigen ni dañ fa am fuñ ko tek ngor la pour mom ci li nga xamni à la base doomu adama su ko doon def dafa warul rus ci fofu lañu nek mais mënu ñu jiñante li ma doon sank buñu yégué ñu dimbalante mais pas di ut ku ñuy jiñ ak ku ñuy kolel motif sinon duñ fi joggé wa d'accord légui man dama bëgg suñu déglu wonté rek dañu comprendre yo da nga né goor bi jiggé jiggé ni rek duñu am problème goor bi jiggé ndialo lér na wala du lol nga wax wa goor bi ndialo jiggé lay ndialo ndialo dama né lan motax goor ni gëm ni ndialo dafa légal war nañ ko mëna def ta daru du len ci fék ba mu jaral len ñuy déséquilibrer sen sey ba mu jaral len li nga xamné tay moy bu ñuy dugg ci sey dañ ciy dugg ak idéologie nan sama jabar bu melul ni ma séti fenen sama jabar bu amul li ma séti fenen sama jabar dañuy dugg ci sey ta bayyi wuñu sax ex gelli bayyi wuñu ex gelli ñu ngi ci sen téléphone légui kon buma démal bo na la dem ci côté jigéen ñi rek sarax ñu nga wacc ñu jël ñeneen parce que après bugguma muy nekk ay débat défanté défanté taxu ñu jox dañ fi ñew pour indi solution goor ñi remettre sen bop en question jël sen nafs bi tek ko ci kaw table bi jakarlo ak sen bop lu tax banex gi mënu ñu fexé domté sen bop ci li xalal mënu ñu fexé tay def li yentib sallallahu alayhi wasallam xon wor bu fekkante ni mënu ñu dem takk jabar ñu tek ay méthode ba nga xamni dinañu mussel sen bop ci ndialo yi muccu ci ndialo yi waaw légui mënu nga ma may ma yeggal wala ma ngi lay dégg tank démo ci benen côté bi rek lima wax dafa simple dama ni ci teunk bala may sori dama lay wax ni la man su fekke ne man kessé dañuy jël goor bo xamné du fokat ñu boole ko jigen bo xamné du fokat ñu sey lern waaye problème bi moy tay la nga laaj moy lutax goor di jur di fo goor jur di fo parce que tay ci misal man ma ngi dëkk ci bërepp bo xamné bari na fi ay auberge yu ñu ubbi yo xamné nek ñuy jaay seen bokk lern goor ñi nek ay xalé yu diko fa jangi je ño xamne dañu rëcc seeni wëy wala bok seeni legi kan mo leen wax ñu dem jang ko fa no dañu rek mo tax ñu war ko fa dem jangi no du déglu rek manam fi question réponse la interaction la nekul dañ la bay ngay dem rek dañu interaction pour comprendre parce que tay
damay wax ni tay amna ci goor bo xamne gisul muy jaay bopam day jël numéro xalé bu jigen bi persécuter ko xalé bu jigen nan ko dedet buguma bayil mu top ko yow la bëgg man kay suma la amul damay nangam sama ciukel gi mu ngi nangam nangam sangam top ko rek nanduko ba ba tuddé xalé bu jigen bi tamu leer ko ni objectifam nekul tak ko uniquement pour yak ko balé buñu dem ci ay waxu ñi jaay seen bop dañu gën tém man dama né xalé bu goor bi nga xamni day may pulsion sexuelle té mënul canaliser ruham mënul def jihatul nafs mënul domté ruham pour baña dem ci li xaram koku nuñ ko mëna dim li ngay wax fi nekk ni yaangi nan pour tout goor ki yar nafsom li ngay wax ni diina la soxna dem dina am amalgam parce que li ngay ñaar yi nga bo man dédét man ci man xol sama live day golma néna sama live man julit la bala dina xew bu soxna di wax sax man ko do wax manam man sama live du live bu wax sa xalaat ni rek ñu tarara dédét live la buñu teunk ci diiné duñu genn diiné lepp luñu wax ci diiné lañu déllu ci wat parce que dañu bëgg cadre ñi fi nekk dañu bëgg ñu xam yalla lu muy xaar ci ñoom ak lan mo leen indi ci kaw adina bi ndax dañu wara top suñu banex baxé di dundé ñu nexé wala ndax dañu wara déllu ci wat ci yalla suñu borom ngir dam domte suñu nafs yar suñu nafs ngir dundul ko téñ yi nga xamné jugum né day dem ci ñaalo ji koku jikko julit nekkul ci mom déjà mën nako woté wo nak sénégal problème ben lañ am moy nit da fay tuddu ci biir keur bo xamné keur gi ay julit lañuy woté wo lér woté wo julit ba paré bari na ci ño xamné dañuy woté wo julit buñu jullé tabaské jox tayit dañ ci gis ño xamné ñi ngi woté wo julit xamuñu sax nan lañuy jappé waxuma la ak julit dañu nek ay do légi yow nga né doomu julit nga ci misal sa way jur mi la wara jangal jangalu la sa diiné xamlu la sa diiné ta mom ci bofam xamul diiné kon c'est normal doom joju juddu fofu warna mëna def yi dégâts wa koku ndax bu maggé yalla mayu ko xel bu mu mëna xamé ni man julit la samay waju jangalu bi ma jangal sama bop tuba bi koku bu maggé dé no manam koku bu maggé xamul fi mi tek tankam koku alal lay wut di sét kan la koy garal mu lan ko may xel gis nga adina bi kenn mënu wax ni sama waaw joxuma li rek ma daldi yam fo c'est à dire ngi ma laaj la bo gi nga xamni xamul diine jangaluñ ko diine mu jup gi fo man ni ñi wowe oustaz yi ak serigne si ñofi dakk ndialo dakk fi faj fat gel te limay wax doma wéti motax man la xam nga tay bu fokk ñu xam problème bi fan la di goor ñi lan moy sen problème ndax dañ leena légaliser ndialo dañ leen ko normaliser xam nga bo taxawé né dañu légaliser ndialo moy yow wéddi nga sa diiné lolou dédé dama né man mënuma jëñ wéddi sama diiné dama né la sénégal té yow lolou doma bayyi tay ma wax luddul nonu yow chaque jour nga gis jigéen né sama jëkka day jaaru ñu né ko muñ ko mo fa mujjé ndax ñëpay jaaru chaque jour nga dégg jigéen né sama jëkka day jaaru ñu né ko ya mënul sey ya deful la la wax xalé bu goor day ñëw ndialo xalé bu jigéen ñu né goor la c'est normal bayyi len ko man dama lay wax lu gatt tay ci misal man boma tégalé ka bu mel non mo rek la dima lay wax lu simple la ku goor ke day bañ ndialo bi wala yow nga genn ci sey bi ndax mën na la jox febar ndialo kat mom la dem ak ndialo kat yi mu jeex problème bi c'est très simple à régler mais nak buñ duggé ci cadre sey mom dañ koy tek ci cadre diiné légui nak jikko yi su motul wala su fekké dafa am lu ci soxé nga fexé goor goor lu jema jang sa diiné jema pratiquer sa diiné mais do ko dagal munu ne lu daganul mom kenn mu ko dagal jikko nak bu yaqo da ngay fexé noko défaré wala su fekké né mënatul défaru yow mi nek ci bir sey bobu tamul lèr la né mëno ci tok parce que li bok na sank nga gennu mogal c'est très simple légui nak raay yefi ba sank sa bop parce que mën nañ la ci jox fièvre yo xamné ay MST la nga dess wax bi jeex wa ila nga genn ci sey bi amat benen wala nga tok muñ ta yalla tax bu fekente ne da ngay muñ tok nek célibataire motax may wax menna ñi nak problème bu fekene ay maslaha yu dul jeex la nit ñi bëgg dundé nan nit ki nekul julit wala bok manam ñu ne soit disant julit la da fay ñialo ba paré dañuy conserver mariage bi ça c'est un problème mais mo fi am non ça dire bu la nexé mais nak quand même bu réclamer dara parce que yow xam nga ne li jugut lérna la né waji tokul tokul julit non dem rek c'est à dire
lo ci misal man tay sama dom suma léré na jëkkeur la am mu nekk ci teuj yo xamné ndialo kar la dama na ko sey dañ ko fi yamal wax di jeex duma sét de midi à 14h mais nak mën na comprendre dafa ñak wala bok dafa nek ci ay jafé jafé wala bok xeyna suba dool amna benen soxna lolu na ko dégg mais kanta ndialo di fo lolu doxuma ci kafuma ci te duma ko accepter so nekké fokkar sa duma la fréquenter man dama carré ci lolu fo wa kay fofu lañu waron commencer ah moy nit ki bo nekké jeune homme tay da nga wara défar sa fréquentation xol li ngay doxalé ci layantou bi sallallahu alayhi wasallam dama lay expliquer man gis na ben ka ndaw so xamne ndeysan dama ko gis naw diko conseiller digantem ak borom kër luma ko waxut amul pour mu del wat sey bi parce que yegnaane amna problème ba divorcer mais ba mo waxe lamuy dund ak jëkkeur dama paré ci dossier bi parce que waji mom ité wowul diko jaar fi mu wara jaar jigen contraire bi la gëm am ngi fo ngi ci dëkk bi nak Sénégal manam koku bitté bi la nekkon lolu fofu la ko xamé mais mu ñew Sénégal bu ko imposer mom ci bir mariage la ilaha illa la gaaya ngi bi Sénégal xamé ko bi Sénégal diko jëfé bi Sénégal fa la ëppé tay nak ma wax la lolu d'accord yo la bi ci réew rek waye dëkk bu sen dëkk bobu la fay xew la ilaha illa la ma ngi wax lo xamné lu sew la peut-être nga koy rejeter mais wërté wo non rejeter mo ko wëddi mo ni amna mais dama lay xamal né la lu way di wax bitim rew tay Sénégal dañuy roy dak xam nga roy dak manam dañuy dem ba ñoom trophée bañ cey am niveau bañ cey tollu ñé sa tollu tuñ fofu man xamna xamna né ci amna ñoo xamni ci ci sen ci yalla ma yalla bal ci fanano entre goor wala ci daara yoy ñu jangé qur'an wala ci yewa yi ñi wal ci mbedd mi lañ leen tamalé lool ñu mag ci mu nekk vis ñu tukki dem bitim rew pratique ko fa ñu ñew tak jaba di fi pratiquer waaw ta sen rew lañ ko xamé da bari la fi rek man nan ndax li wété wo bitim rew rek bon wala ñew ba bitim rew rek ñi goor ñi sakku la rek nga ni d'accord dédé da fek nga mon vis ci rew nga ko jëlé fi ken manam borom ñom yakku ken li nga mel rek fi indalé ni nga mel fi indalé li ma lay expliquer approché wul ci groupe yi nga xamné ñi ngi nek ay groupe WhatsApp ngay déglu jigen yi ñuy waxtaan nga comprendre fi mal bi toll man dama yor ay groupe femme señ bi j'ai des groupes yi dafa ay milliers de femmes depuis des années depuis 2016 batay ay groupe femme la yor ah kon nak yalla yalla defal lepp ma ngi sama propre groupe yi may gérer depuis des années d'accord d'accord sante yalla yalla gëm na ni luma la ci netali wul do mako netali tellement que dama xam li ñuy dund xam sen réalité xam malheureusement li ñuy dund ci yu doy war mais lima mëna wax moy ñu ci bari dañuy boné Sénégal gogou diko neub ñu ñew Europe afficher ko parce que Europe liberté mo fi am kenn du leen wax le pourquoi du comment buñu joggé buñu déllu ci Sénégal nak yefi gëna pire ñu né ah dafa dem Europe bon fekk na Sénégal gogou la ko boné Sénégal di jambat ci sous région bi ma diko jambat Europe fo fa la uppé dañ koy neup neupal kay ci bi rokk yi Sénégal yalla ma yalla djéggal baye ngi tuddé doom sëriñ ngi tuddé talibéem ñepp ngi tuddé pourtant kenn du ko wax té ci biir seen kër yoy lay xewé ñu diko neup neupal du jëm kër rakku bay te de doomu rakam ñu ne nañ lañ nopi ndaw si yow nopi nga tej sa gemmi boko si wala ñu def la nangam ñu bolo collectif fasiyene indi problème ndaw si te Sénégal dafa am nepp neppal bu def fi Europe dañ koy siwal ci kaw luñ ci war def ñu def ko bu def Sénégal dañ koy nepp neppal te nañ dekk julit lañ waaw te bob mom li wété wo ndax gis nga ay tiaxan mom ku ci nek ku ne manam ci goor la gëna bon sax ci jigeen da li tax mu gëna bon ci goor moy ne goor bu ci nek ci fo bis dina ñew di nga wét joy parce que li wérté wo di nga ji xey rek ñak sa atan nga amon addu fi ak fe bari xalé yi goor ñu ci bari nekatuñu ay goor jamb nañu naan nañu Dakar garabu olof ak compte bi bu ne naan nañ ko wo ci may jamb bi bass mu dem outil solution ta amaguñu 40 ans ak fe bi jaru sax sori gis nga goor bo xamné dañ cey nek di fo pour sonna sa bop do sonna do sori jigen bala 40 ans bala 40 ans nga ablé da ngay paré manam physiquement da ngay paré tandis que âge bobu mo wara nek sa digu ndun yow goor su fekké da nga sam sa bop goor bu ci sam sa bop nak ci biir mom mu ngi non gis nga ki mu ngi nan Europe ku fi am fréquentation bu bon mën nga bon parce que da nga bon motax nga am fréquentation bu bon man mi jogé Sénégal ñu yar ma yar bu baax buma ñëwé Europe duma outil fréquentation bu bon
duma xamanté ku bon suma léren da nga bon ñu bokk yoon kon suma amé capacité dem and ak ku bon moy dama bonon rek Sénégal dama ko jëlé Sénégal ñëw diko jinj wa Europe nañ may jam ku ñu yar Sénégal nga mel ni nga wara mel bu fi ñëwé do and ak n'importe qui té do dugg ci n'importe quoi buñ la yamu Sénégal na bu fi ñëwé lu ne nga dugg ci buñ démé wa Sénégal nan waw mom dañu dafa dem Europe bon fekk na boné wo Europe sa réew nga boné indalé ko bokku ko diko neub LH Jexine waaw assalamu alaykum coach malaysia ziar lay nuyu wa alaykum salaam wa rahmatullah ni ngi lay delo ziar waaw coach tembe amatena solo de mais man xam nga fuma koy aborder moy bo setlouwe coach société bi jamono ji lu fi gëna tassaro moy bokalé ak ndialo parce que ñaar yoy chaque fois bo xolé bokalé fumu tassaro rek dafa melni ndialo moy doomu ndey bokalé même bo démé ci suratu zumar yalla fumuy misalé bokalé kat yi infidélité la jël fu muy nan dara wallahu masal rajulan ba ay bi jeex ah wax ja leer na infidélité ok parce que bokale mo jeex infidélité nit waaw kay ku bokale yalla parce que bokale infidélité la jeex na infidélité la légui nga jël suñu société moy société sénégalaise xam nga ñun société sénégalaise dafa doon société bo xamné société traditionnaliste la mais du société islamique manam ñun bo jëlé dañuy jël goor bi tek ko ci benn pédestal manam bo jëlé goor bo xamné tay dafa am beaucoup de conquête féminine koku lañuy wax ni moy guerrier wa kay manam société bi guerrier ci goor moy guerrier moy ko xamné ki dé guerrier la ki dé jigéen yi nangam dañ koy top nangam ki moy guerrier bi wa té koku bëss bu jigéen o lay jamu yalla jigéen ñi lañuy jam da jigéen lañuy dajalé jaxata té kër bu mu koy def du pour jigéen bi yaayam da koy xam mais bëss bu tak soxna joté yaam da ko nan takal jigéen bu baax waaw kay legui nak le malheur moy yalla fum koy xalé moy gis nga bu také jigen bu baax bobu du am ak mom ben connexion émotion ben connexion sexuelle bi du duñ ko am ñoo du ñom compatibilité sexuelle legui comme amnu compatibilité sexuelle da fay dem fenen parce que vice yu mu développer durant son enfance wala durant adolescence am vice yoyu du ko retrouver dans chez sa femme duma dede lolay mbugal bi lolay natt bi du l'incompatibilité sexuelle legui nak fum koy dem di wuri nak malheureusement da fay multiplier les conquêtes légi bu féké femme mom da mo djibou da minis dañ lay wodé sa ki bi coupé yani ko da minis sa libre dafa coupé sa micro bi wala da nga xam appel xamna mo am pause yo yamay deug yes wa wa voilà légi bo gissé bu démé lolu moy indi ben incompatibilité sexuelle bi légi da fay dem vice yu nga xamné mom mom la bëgg jawlam du ko mu def parce jawlam xamul lolu lolu lay demé nak di multiplier les conquêtes ba ñew ndaysan amul taw jangal ko ba mokal ko tax da yakamti waaw kay légui nak lu fu muy muju moy ñew walu soxna ci té buñu tak jaba duñu tuub ndax bala ngay tak jaba bo nekkon ci jaalo da nga wara tuub regretter am yene bu sel waye duñu tuub mi ngi nonu tak jabar bëgg sey ba barkel sey ba du barkel ndax yalla kën do xanté ak mom ba paré société bi encore une fois tay bo xolé bu féké def nga sellu da nga gis ni gool yi nga xamné dañu am jabar omar yi ño gëna am accès facile sexe waaw parce que jigen da fay tollu ben âge bo xamné société bi da koy né yow amato valeur parce que yow am nga 35 ans yow am nga 30 ans yow am nga nangam légui kay bu ñëwé né la man dé dama la bëgg mais man sa dama am jabar automatiquement jigen bi égo da fay jox ben ah kon man dégg té société bi lu moy wax kon du dëgg parce que yi am na jabar ñoo na mi ngi intéressé ci man du coup koku yow da ngay fane yow ki dafa ñëw ben genre de délivrance nga parce que yow sa égo koku day flatter sa égo parce que yow tu te dis que ah mais société bi né na man jabar mais bayina jabaram fe ñew ci man kon man ma ubi waaw kay leg parce que yow tu te dis yow jigen bi tu te dis ah man société bi né na man amatuma valeur té pourtant ki am la jabar ñew na ci man automatiquement sa ego day yegg leg nak bu féké waji ko sékal ga jégal muska deug ben do problème la waaw kay ay bari bon ben pervenance leg comme nga xam na ni de facto jigen dafa am ben instinct sauveur bu né ci mom c'est ça wala man sama jabar de man duma def ni duma def ni yow na nga na comme man fi sama forcer man na en place yow da nga nan man sama forcer fi man na en place parce que di wujje te sego voilà legui nak fofu la lay jare def la genre fokay ba doyal waaw waaw wala dem yona né non moy problème bi motax foko mu te xol société bi encore une fois tant que changer nous rapport société bi lumuy traiter de manière équidistante entre goor ak jigen problème day am c'est ça parce que nga jëlat benen problème tam lan motax ma djéggalu
moy dafa melni inconsciemment goor ñi dañ leena forger pour ñu jël jigen comme objet de désir cassé même da ngay gis goor bu tak jigen tek ko ci kërëm mais respecté ko jappé ko nit jappé ko doomu adam ko ci dogu wala ko ci xam nga lolu ko wala metti ci dëkk bi moy lolu ko ci xam nga lolu ko wala gis nga ñu bon ño xamné dañuy liggéey ci walum psychologie que ça soit psychologie goor wala jigen gis nga ngay surconsommation pornographie bu am bu généraliser wu jamono bi wax na ko ci commencement gis nga da fay dem ba yow goor sa cerveau ba yow goor sa cerveau xam nga ban image ngay am de la femme femme bi dang koy jël comme objet de désir sexuel manam yow rapport tellement que yow da ngay consommer film pornographie ak jigen lolou la rek te lolou industrie pornographie dañ ko def à dessin parce que ñom fofu da ngay gis dañuy jël femme dañ koy def comme genre objet goor moy représenter la force assouvir ay désirs c'est ça voilà femme bi représente objet le yow le fait que surconsommation bu ci def yow goor ki nga xamni bi muy découvrir sexualité ci lolou ko découvrir forger ci bopam ba next voilà koku image ben image erroné lay am ci jigen image erroné lay am ci jigen day gis ni jigen dal fu ko gis rek man na am ben désir sexuel ci mom lolé lay japp jigen objet de désir sexuel rek la koy def mais comme el nonou xam nga comme el nonou dañu wax rek mais mënul fi rek parce que déjà koku rapport mu am ak jigen moy rapport du désir sexuel point café waaw domination waaw lu bu la soxla dalay am motax ngay gis goor bo xam day persécuter jigen top ko tek ko nga japp ni ki def la bëgg fekk bëggula bu lay teudé ci dina xay voilà yow nga jamm ni def fa am loy jar motax waji top sa ginaaw dila mbiw ne yamb top la rek ba teude la rek nga do ron gisati parce que nak dite sa dégalas parce que lolu problème tamit il va se sentir machallah dana mom amna auteur parce que il a réussi à te faire céder voilà mi ngi nonou surtout bo tambe jigen bo xam ndaysan dafa manque de confiance en soi japp ni société bi d'accord avage société bi danaka mo tegg ko fen koku buñu bu dajé ak pv parce que man damay né amna rencontre yo xamné ay cocktail explosif la moy bo jëlé jigen bo xamné dafa am manque de confiance en soi bu dajé ak pv narcissique mais lolu c'est un cocktail explosif talan mo jigen bi lan moko tek mo manque de confiance en général jigen ñi dajé ak pv narcissique parce que sa bay pv narcissique la da doon bëggal sa yaay amul confiance yow nga jël exemple comme sa yaay une femme soumise qui ne dit rien bo dajé goor mu wan la tok mbeugël yow mbeugël bi nga musul am sa bay bu sokam sa nday nga ñew yaakaar ni goor bi mom vraiment il est là pour jox la mbeugël bu fekk na il est là juste pour sa awray bu koy jot di dem légui pour quoi c'est l'addition jëlal jigen bo xam dafa am manque de confiance en soi ben deuxièmement muy dund misère émotionnelle soit dafa joggé ci divorce mu bolé ci encore misère économique manam mu bolé ñet yoy yep manque de confiance en soi misère émotionnelle ak misère économique mais lolu mais koku pour facile lay do mais jigen yi facile la Sénégal hein gis nga jigen yi dama gis man yalla djegal dama nan bo ñewé société europe ba gis jigen yi nuñu indépendant wé ba paré am benn confiance ñoo gëna jafé wallahi suñu sœur yi nga xamné ay juri dañ tellement amna ci lo xamanteni dañuy xastuba bi amuñu diiné mais amna ci côté bo xamné ñoo fa gëna jafé ñen ñi mais jigen d'abord actuellement jamono buñu nek ni bo amul source de revenu déjà yow irrespect ngay dund matin midi soir d'abord pour commencer ba paré proie deuxièmement nga bolé ci misère émotionnelle yow déjà benn goor bu ñëw bu découvrir lolu buy dem di passer morom kenen parce que day xamné yow proie facile nga voilà lolu moy problème bi motax man je me dis c'est bien bon mais discours ñuy wax yépp sur le leadership féminin et cetera man ci man enjeu fondamental bi moy nañu faju enjeu fondamental bi moy jigen ni ni len outal source de revenu parce que lolu moy indépendance jigen mais faju émotionnellement man xolal gis na ay femmes cadre indépendantes yu goor jël di fowé lek sen alal tek ci ñoñu bo xolal moy thérapie de l'âme moy thérapie de moy jigen bi xam nga jigen dindi manam genné valeur bi ko yalla joxone mu gis bopam xam yalla li tax mu sak ko ak fim ko tek ak valeur bi mu am ak force bi mu am ak puissance bi mu am mu xam ni bu amé alal c'est un plus su amul alal du téré mu am dignité am valeur ndax yalla suñu bop daf ko jox valeur te maniko yow jigen xolal sa bop tay fi yalla jaar yow yow ya tax goor di ray bopam di liggé goudé beccé drive fum suba ngol uniquement pour am la tay goor sans les femmes n'est rien du tout amul objectif goor yi fan lay ter na am debak tabax ko gu bax dugul ko ja yow so objectif jigen ni fan lay ter tay une fois nga am jëkkeur bo amé dom danaka jëkkeur dang koy def c'est parce que sa dom moy so roux moy sa adina et jusqu'à présent tay jigen ni meuneguñu comprendre que ni dans le mariage c'est la femme qui donne plus c'est la femme qui est en risque c'est la femme qui souffre donc d'où l'importance nga wara hausser ce critère bañ ci am dara loy ragal
Donc suñu démé ba xamné tay jigen ñi même buñu amone des millions buñu leen joxul cette confiance en Allah, cette amour en Allah, cette valeur en soi, goor ñi dañuy ñëw manipuler lek sen alal tudde leen. Té lolo fi app. Mais coach, lolo fi bari. Yow da ngay gis goor jigen nga fay doxat mu dila jënd chemise, dila jënd parfum, dila fay sol wallahi lazim defa j'ai des cas de jeunes filles. Man waji dama koy fay location non man defa j'ai envie juste ma xam rek. Ñoñu manque de confiance, ñoñu manque de confiance en soi mo leen dal. Non mais moi t'as l'olala, moi t'as mal. Indépendance, mais ça ne sert à rien. Que ça soit leadership féminine, que ça soit indépendance de la femme. Non, donc faut que moi, le plus là. Mais base bi, moi cette dépendance affective là, bien comme les femmes se dévalorisent. Même si on est des milliardaires, amour une belle estime en soi, amour une belle valeur en soi, amour une belle amour en soi. Mais quand j'ai l'amour en soi. Wallahi bo yakare ni tay bo nekone milliardaire meun nga ma jeufandiko tay moy da ngay nax sa bop mais coach xam nga lolou bo xolé bo xolé xam nga ñun suñu histoire da fay précéder suñu naissance parfois manque de confiance en soi bi du facile à régler pourquoi parce que faut nga remonter ba ses parents yi pour man facile na à régler xam nga lutax parce que j'ai les formations j'accompagne les femmes depuis 2020 ba tay. Chaque année, j'ai deux sessions de formation. Vous savez, session vous n'êtes déjà presque 100 femmes. Donc, si c'est dit que depuis 2013, bataille, j'ai formé plus de 4000 femmes. Ah, donc, voilà, ça plus de 400. Donc, du coup, l'outar m'a dit leur rôle parce que j'ai gagné le maire tout le temps. D'abord, les récupérer sur cette vie, récupérer les petits gourmets dès lors les yalos du bord. De beau gamé yalla, d'un de leur courage. Fit bigé am, à courage bigé am, à confiance bigé am, à tawakul bigé am. Ba goor dula xol dila tax manam goor bu la xolé joom ñaari xelam du ko may mu lay tiaxane lool rek moy sa barrière de défense en fait da ngay wax ak goor mu sentir ni ki may wax c'est une femme qui a la tête sur les épaules c'est une femme intelligente c'est une femme qui n'a pas peur de mourir célibataire c'est une femme qui n'a pas peur de me dire dégage c'est une femme qui n'a pas peur de la société qu'est-ce qu'elle va dire c'est une femme qui n'a pas peur tout simplement c'est une femme qui s'assume c'est une femme qui s'accepte c'est une femme qui s'aime c'est une femme qui croit en Allah subhanahu wa ta'ala c'est une femme qui accepte que li yalla destiné ci mom bala muy dé dina ci jot kon kenn duko faire chanter kenn duko dugg ci émotion kenn duko manipuler parce que elle est immanipulable c'est une femme incontrôlable donc cette femme là bañ ko récupérer ci société bi ak yalla fac ses traumatismes ses blessures dañ ko délo yalla tout simplement et elle est libre et sont des femmes vraiment buñu wax ak yow tu sais que ñi dafa fuñu jogé goor ñu dafuñu dé am nga buñu xolé ben Fatima Zahra bu tok fi seen juroom ñaar xel doon may ñu manipuler le parce que tay goor ñi dañuy yek sama lay bi bo amé gauche ma indi la droite gaaw gauche ma indi la droite yaaw fi ma indi la fi amul fo may jaar parce que machallah je suis cultivé que ça soit mi côté intellectuel que ça soit mi côté diiné que ça soit mi côté machallah fo mu tok mo wuy la fi dama am culture générale gëm sama bop nak ba nga xamanteni man buma la foyé wuyé dama foyé suma naam sa yuur do naan sama yuur suma la manipuler do ma manipuler d'où la puissance de la femme and ak beaucoup de rationalité sans aucune émotion lu meuna nek la fokk ñu gëm suñu bop nak lu meuna nek la ñu briller tous les barrières man amna société bi lu mu meuna wax jigen ba nga xamanteni man dina ma yëngal dama tout temps je m'en fiche de la société société bi lu mi xat ko mom la concerne mom la engagé man sama loi bop la régir sama loi yalla suñu borom ci lay dox kuma ci bëgg nga bëgg ma ci kuma ci bañ ko ko ya xam. Je m'aime comme ça. Et je sais que malheureusement, goor ni buñu xolé la majeur partie ku ci gëmul sa bop da nga nan sa jabar et bu len deglu ki dé, elle est très dangereuse. Oui, je suis dangereuse parce que je porte les gens à ce que ñu gëm yalla indépendant yow goor bi do nek sen centre dundu. Donc da ngay and ci deug, and ci jamm, nga jël nit ki tek ko ci place am, bok fa tekul momu téngi la fa tek fa kenen. Jamm na ñoy. Parce que momuma dañu décidé and parce que dañu and ci bëggante and ci gëm yalla and ci ragal yalla donc d'où l'importance and bobu ñun ñoko tan kon lutax yow goor mu mëna mbugal wala di use sama mind wala di japp dafam loma gëné wala nan wa society bi ni society bi na dunduma lolu umu yexil budé yaangi fi bo ñëwé 5D bañu jox la ay bagage ba yab la ba paré wallahi alazim dang fay jaaré am confiance bo xamanteni xam fi ngay tek sa tank am clairvoyance am diiné ba nga xamni billahi goor du ñew du la foye bu ngeen bëgge xam prix dem leen suñu site internet tous nos tarifs sont là-bas bu ko défé di ngeen mëna xam inscription bi ñaata la c'est payable aussi par plusieurs fois wa donc si site internet Firdaus Coaching t'appelle Firdaus Coaching ci Google nga dugg fofu comme ça nga gis inscription 5D bi bo bëgge am plus d'éclaircissement mëna nga jël sama numéro téléphone
en haut de ma page sur TikTok. Nga bayal ma message buma kenn wo bayal len ma message rek. Je vais répondre. Je vais répondre. Je vais répondre. Néna xalé jigéen yi koy doxaan mom na demal ñu doxaan la yow ñu tédé la ba nga jéx bo amé jaba do ko mënal dara ñew bo yaakaay ya ray gaynde ya ngay sa bop ndax yeen seen problème moy da ngay na am d'expiration am nga goor ñi seen problème moy goor ñi dañu wara xamni ñom dañu am date d'expiration am tuda ñu né jigéen ñi dañuy périmé mais la réalité moy goor moy périmé ndax goor bo fawé sa bop bo taxé jaba do ko mënal tous moy périmé nga té so périmé yow malheureusement da ngay am problème té pourtant jigéen ba 50 ans ba 100 ans ba xamulé le ménopause ak lu mëna doon jigéen mom tout temps dañ koy taxal ménopause lay bëgg wax mais ménopause bëgg wax ça ne veut rien dire ménopause dara ménopause dafa neex c'est juste que nit ki gëssatul règle mënatul jur dom donc elle est OK elle est bien règle dafa metti. Donc yoyep ay musiba la rek moy nañu xamni goor dafa am date d'expiration ngeen sam sen bop yeen kuy sam sen bop yeen wara meuna sam sen bop bu ngeen topé xalé yu jigen ñi ba perdre sen ay bal jeex wallahi lazim di nga dem niñ nan di nga ku ci ri ku ci xawma fawé sa tukku sa ngalam di nga riti mu deugal loolu len na dal nga am jaba do ci mon tous sa xol dag dal da sona Fatima duma ci bañ dara xalé yi sax sul damay wax may len gis ngeen surtout tubaab yi ngeen nekkal ku la ci ne dama la bëgg nari neen sa doole la soxla ba pare nekk ak yow wacc la fële voilà loolu lañu def nag dañu nekk ci dëkk tubaab yi yaakaar ni ñoo te nekk màgg ak tubaab yi fawee leen xale jigéen tubaab yi fawee leen ba bu ñibbee Sénégal duñu mënal jab dara seen jabar yi ak a man man ci digg bala jaar man bu ma ci am dara lu leer nga wax seen bopp su ngeen amee jabar 30 ans, 40 ans, si vous avez des jabar, vous n'êtes pas avec lui, vous n'êtes pas avec lui, vous n'êtes pas satisfait. Dara du ngeen leen ko mëna. Jigen bu nekkon milliardaire di la tuddé. Du té bis bo démé ba egg amna foy tol. Manam da nga goor comme ni nga waxé da nga am date périmé, da ngay jéxam té c'est très grave. Waaw. Ma lay seen bop jam. Dañ nan ma yow wérulo, gis nga fi lay nekk balcon, bañ dago ba caméra surveillance lañ ma tuddé. Bu ma lay yéxé gis touti, ma ngay wacc bu ñëwé seen xal yi. ana caméra surveillance bi ñu nekk wala caméra surveillance mo ngi neesi ko mom kay du bayyi kenn dara motax xalé bu jigeen du traverser fi may len su ngeen fuñ demit wote ba dañ ni muju naan ah yow kessé yow ya am do way yaay leelu mu doon maneko billahi lima len di bañal xamnako lima len di dawal xamnako ay goor ngeen responsable ëlëk da ngeen wara tak soxna way do sen jabot wara satisfaire sen jabar buguma ngeen def len lo xamni wara gëna ngeen ko rëcc. Wow. Waalaikum salaam wa rahmatulah. Ñu ci jamm alhamdullilah. Ok, ñu jamm yag. Amin amin. Okay. Man dama tok fane ñu partager say vidéo. Wow. Lu am solo. Après dina la jël ci sou inshallah di ñu. Inshallah. Tamay ci wur fane sax. Lolo taxal dina def demain inshallah di. D'accord inshallah. Merci beaucoup. Nous avons rendez-vous avec vous, nous sommes là, c'est ce que nous avons. Ok, j'ai dit. Donc, quand vous avez été live ici, dimanche prochain, Inch'Allah, je voulais montrer, raconter mon histoire. Ah, je suis vraiment désolée. Ah, parce que nous avons déjà. Il est bientôt 2h moins le quart. Ah, Goudina, nous avons recommencé. Té histoire mom bu ngeen ko fi commencé du jeex ma wara tedd ay way Fatou bint Rasoul bayil ba benen yoon inshallah bu ko defé ñu mëna waxtaan dina buñ di ki waté la dimanche prochain ah bu mu leen raw anta des fois mom bu téré ba téel ay 6h 18h lañu commencé bu yéxé ba yéx ay 20h 21h du coup bu leen ko raté ah donc bu fekkenté ni sa problème daf la tollu fofu bu mëno xaar ngeen jël rendez-vous coaching en privé. Nous avons dit, Inch'Allah, les coachings privés sont tarifés. Du coup, nous avons dit. Donc, si vous avez un accompagnement, si coaching privé, vous avez sur le site internet. Vous avez un rendez-vous, vous avez aussi après nous avons dit. Il faut prendre les hommes des fois. Il y a aussi des gens qui sont sur la terre. Si tu es là, il y a des hommes qui sont sur la terre. Il y a des hommes. Vraiment, il y a des hommes. Non, rendez-vous aujourd'hui, moi non. Aujourd'hui, on est à bientôt 2h du matin. Suba ça amou rendez-vous, ginaaw suba wala ginaawati suba. Du coup, ñi bëgg inscrire 5D, bu leen ko faté té bu leen ko raté. Comme ni ngeen ko xamé, 5D c'est l'empire des femmes, la liberté des femmes et la conscientisation
et tout ce qui s'ensuit. Moi, je veux dire une femme en 5 dimensions. Avec une femme consciente, une femme aimable, une femme vraiment spirituelle, avec une autre personne de valeur, une femme de valeur, pour maintenir vraiment, tout le monde va savoir qu'il y a avant et après. Du coup, vous voulez rater l'inscription 5D, femme Ferdowsi, commencez déjà à présent. Vous voulez télé-inscrire, vous avez une option payable en plusieurs fois. Si vous voulez télé-inscrire, vous voulez tout le faire. Donc, déjà à présent, vous voulez sur le site internet, vous voulez inscrire. Si vous voulez aussi des infos, vous voulez nous bindre sur notre numéro de téléphone, vous voulez que vous fassiez sur notre page TikTok, sur TikTok, vous voulez abonner, vous voulez partager. Vous voulez que vous voulez vous faire hein? Sama ami enfants yo nga xam du ngeen commentaire du ngeen partager yeen ngi nek ci souf ngeen xam mama xam leen te du ngeen musa wone sen bop ma ngi leen di nuyu wa goor xam ngeen sen bop mune est ce que vous avez une plateforme bien sûr ma ngi ci amna plateforme ma ngi ci plateforme yeb du coup amna site internet bo fa duggé di nga gis suñu liggéey nam fa teddé donc bo tapé Ferdows coaching ci Google di nga fa gis. Nous sommes sur YouTube depuis des années, nous sommes sur Facebook, nous sommes sur Instagram, TikTok dans le monde entier. Là, c'est TikTok mon mignon. Ah, monsieur Jude, papa est un grand caprice. Quand vous qui, nous l'avons dit, déjà dit fait, de voir ni un depuis neuf ans, coupe de rediffusion live, Carlen Koti YouTube, inshallah. Digan am tous les rediffusions en intégralité, Google derrière quoi, étape étape. Du coup, vous pouvez am fof live bi ñam de ko ru infidèle préparer len buñu né chopit live bi fof né len ko chopit ñen sarax len ko ñu mëna ko déglu ñu mëna changer au moins yalla mëna len baal kon ñu dal di def nonu salam aleikum wa rahmatullah à tout le monde.